أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaara ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonentem bu tedd Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu bëgg waxtaan ak yéen ci ilmul falak mooy astronomique waxtaan wu ubbeeku képp kum neex mën ngaa dugg ci ligne bi incha allahu rabbi ci ilmul falak. defe naa sëñ bi sant Dieng démb doon na laaj ci li mu wax ne dafa dégg ci sëñ Sàmbay rahimahullah mu wax ne l'islam nanguwul pour sukkandiku ci astronomique ci wàllu weer. defe naa sëñ bi sant Dieng damay fàtte tur bi waxoon na lu mel noonu démb ci vidéo bi ñu doon def démb. waaye waxtaan wu ubbi ko woo xam ne képp ku ci bëgg bokk mën nga cee bokk incha allah muy fii ci Sénégal muy foo waaye nekk ci àdduna bi rek te xam-xamu astronomie yitteel la mën nga dugg ci kii bi incha allah lu ci waay laaj tamit suñ kem taraay kàttan danañ ci tontu kem ca faj suñ xam-xam toll incha allah. ñi ngi fii Touba dëkkub si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jannatul mahwa di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ki ànd ak yéen ci waxtaane Serigne Mor Asta Touré moom Serigne Salih. waaw astronomique li ci lislaam nanguwul mooy mun nañu weer wi feeñ na loolu nanguwuñ ko ci maanaam di sukkandiku ci weeru feeñ ci gis-gisu appareil loolu la ci lislaam nanguwul. waaye lislaam nangu na yeneen xam-xam yi ci ballu loolu yëpp maanaam tey kañ la jant bi so kañ la weer wi so et cetera ak yu mel noonu. waaye liñ nanguwut mooy weer wi feeñ na waaye bët moom gisu ko appareil ko gis loolu la sharia nanguwut. loolu moom benn sharia benn nasul qur'aniya wala hadis bu ko nangu amul wala bu wax jëm ci borom ñeenti ngir tamit mësuñu koo nangu tàmbale ko ca imaam Abu Hanifata mi nga xam ne mi ngi ñëw ci année 80 ci gàddaay gi gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faatu année 150 mooy génn àdduna. imaam Malik rahimahullah moo ci topp année 90 ci gàddaay gi mi ngi fi jóge année 179. imaam Safii mi ngi fi ñëw année 150 wàcc 204. imaam Ahmad ibn Hanbal année 64 wàcc 240 yu teg. kon nii la tëdd borom ñeenti ngir yi ma wax yëpp nag ci seeni téere bopp ñoom ñoo xam ñoo ko bind wax ma téere boo xamee ne ki ko bind borom da koo tàmbali faatu keneen ñëw yeggale ko. comme ni mu amee ci masnad imaam Ahmad imaam Ahmad bindul lépp da ko tàmbali woon bind far faatu doomam ñëw yeggale téere bi yokk ci lu bare ki koy liir nag te yeewu day jàpp na lii imaam Ahmad moo ko def. loolu am na ci téere waaye boo demee ci borom ñeenti ngir yi amu ci benn borom ñeenti ngir bu nangu ne nañ sukkandiku ci gisug weer ci ne appareil sàngam gis na ko comme appareil bi nga xam ne moom la réewi arab yi di gisee weer yi sax tu ne muy LCD caméra yooyu wala télescope yi ci des yëpp loolu amul ci borom ñeenti ngir it amul ci benn téere ku koy dagana rek ci jamono yi ko koy wax mais loolu amul ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sunna su yonent tam nangu na science waaye ci kaw ay sart mooy lan ñoo fexe ba xam jant bi ñaata waxtu lay daw kañ lay fenk kañ lay so xam weer wi ñaata waxtu lay daw kañ lay fenk kañ lay so xam suuf si ñaata waxtu lay daw ñaata waxtu lay tourné ci at mi ak ci bis bu ne waxtu wu nekk. tey jant beeg weer wi lan moo ci njëkk a so morom ji lan lañu njëkk a sowantee loolu ci astronomique kooku tubaab bi jàngaluñ ñu ko alxuraan ñëw di ko jàngale. waaye nag bu ci gis weer desee nag kooku bët koy def wa jaxalnaa layla wa nahaara ayatayni fa maxawnaa ayatal layl wa jaxalnaa ayatal nahaara mubsira li tabtaqu fadlan min rabbikum wali taalamu ngir ngeen mën a xam adada sinina wal xisaaba ngeen mën a xam at yi konte ko xam weer yi konte ko xam bis yi konte ko xam waxtu yi konte ko. loolu tubaab bi defuñ ko fi dañ ko fee fekk benn tubaab boo xam ne moo créé waxtu yi amul. tubaab bi créé wuñ sax montar créé wuñ avion créé wuñ benn xam-xamu science bépp xam-xam bu ñuy wax ci jamono ji lu xam-xam ba yéeme tubaab yi créé wuñ ko dañ caa ñëw ñu jàngal leen ko ñu dolli ca
philosophe Lapon professeur Lapon wax na ne ma min muallifin européen hatta al qarn as-samin asar illa wa hilmu manqulun min hulumil harabil muslimina. amul benn bindkat ci européens yi ba ci occidentaux yi kuy bind ci xam-xam histoire ak bu mën a doon lu dul ne xam-xam bi mu bind mi ngi ko jële ci jullit ñi ba ci 18e siècle. loolu professeur Lapon moo bind loolu ma min muallifin européen hatta al qarn as-samin asar mooy 18e siècle yi ñu génn illa wa hilmuhu manqulun min hulumil harabil muslimina. kon science tubaab bi defuñ ko fi yi ñuy wax ci àdduna yëpp tey fii même technologie bi ak avancé bi ak si fii sax ñoom dañ ko yokk mais jullit ñee ko créé lépp tey lu ñuy jëfandikoo ci àdduna rek façon bu mën a doon ci xeeti xam-xam yooyu jullit ñi ñoo ko créé teg ko mais du yàgg ne tubaab bi ñoo ñëw créé ko teg ko fi. wax naa ko ci démb Adnan Farnata ci moom lañ jëlee avion Adnan Farnata ci moom lañ jëlee avion montar ak lépp lu ci aju ñu ngi ko jëlee ci Harun Rashid te moo ne tubaab bi ñu leen njëkkee yónnee montar dañoo daw xam nga léeg-léeg ñuy ree africain yi ci ne dañoo yeewut mais ñoom bi ñu yeewagul noonu lañ daan def buñ ma sànn liggéey dara inventé ko créé ko jox leen ko dañuy daw. keroog bi Harun Rashid njëkkee yónnee montar tubaab bi ni ñu ko tegee seen kanam ñëpp dañoo daw defe ne ak njabar la ñu woo leen ba ñëw ñu leen lii montar la xoolukaay waxtu la ak yeneen xam-xam Ibn Rushdin ba ci 19e siècle sax bépp xam-xamu tubaab bi daan dañ daan dellu ci moom parce que amoon na 600 000 livres yoo xam ne mi ngi woon ci université européens yi ñu ko doon jàng te loolu jullit ñoo ko moomoon. ba ci wàllu faj gis nga hôpital ni ñu ko moderniser fi mu agsi nii Ibn Hibban mooy abul kiimawi nga xam ne tubaab yi dañoo jàpp ne bu fekkoon garabu docteur dana am na baay Ibn Hibban lañ def mooy baayam ndax moo ko créé moo ko jàngal tubaab bi. xam-xam histoire ak lu bëri ci philosophie nga dem ci Ibnu Khaldun ak ñeneen kon xeeti xam-xam yi bu nit ñi jàpp ne tubaab yee ko moom déedéet jullit ñee ko créé woon moom ko seenu yaafuus ak seenu yàmbare tax ñu nangu ko ci ñoom parce que jullit ñi bi ñu yilifee àdduna 800 années en Espagne Portugal gii juróom-ñetti téeméeri at waaye xaalis bi bari noos gi jàpp leen tubaab yi jaar seen ginnaaw dafa leen ay pexe ba jëli leen fi. la waroon ñu rey taarix ca jabaru taarix nga xam ne mooy montagne mi moo teewoon julli ñu dugg Europe jilif ko loola ay xeex la tubaab yi xeex def ay pexe mooy tubaab moom pexe la am mais nag bépp façon xam-xam Ibnu Khaldun moo doon sëriñu européens yi lu bari mu leen ko jàngal ba ci même faj sax tubaab yi créé wuñ ko tubaab yi bu njëkk ñoom li ñu xamoon ci ko feebar mooy lakk xamuñu woon opéré xamuñu woon faj góom xamuñu woon faj bopp bi metti xamuñu woon biir bi metti xamuñu woon benn xeetu tawat ci tawat yi xamuñu woon benn xeetu wéradi ci wéradi yi ñoom liñ xamoon ko tawat ñu rey la jullit ñoo leen jàngal faj ba tey boo demee ci wàllu faj juróom fukki baat ci ay baat loxata yoo xam ne xarab la kenn ba tey dañ ko caa bàyyi kenn mënu ko caa jële 50 mots terme yoo xam ne ba tey fii may waxee yow benn tubaab mënu ko caa jële kon yu bëree bëri dañ koo sàccee ci jullit yi kon buñ doxee ba science dox tey bu nit ki jàpp ne science tubaab yee ko moom jullit yi ñoo ko créé woon taxawal asaasi fondation yi tubaab yi ñëw nag dugg ci seen biir def ay pexe ba mustasixoon yi nga xam ne ñoo jógewoon ci européen dem jàng ci réewu penku yi jàng ci seen université yu njëkk ya dem fële ca Xortuba histoire bu rëy la ci diine jumaa ja fa nekkoon Indolus tey ñu dem def ay pexe ba tey ji ñu def ko église foofa fa la tubaab yi doon jànge kon xeetu xam-xam yi ne si àdduna yëpp tey lu mu ci mën a doon rek ba ci waxtu tubaab yi créé wuñ sax weer créé wuñ waxtu créé wuñ bis créé wuñ heure yëpp jullit ñoo ko créé parce que wax naa ko maanaam Babylone yi ñoo njëkk a créé maanaam weer fi mu tàmbalee fi mu yem parce que ñoo xool jant bi xam fi mu tàmbalee fenk ñu xool ko ba mu so ñu ne ko wàññi ba mat fanweeri bis ñu ne loolu benn weer la ñu séddale ko nag muy fukki weer ak ñaar kon Babylone yi ca kii bu njëkk ba ñoom ñoo créé loolu ñoo créé at mi ñoo ko séddale fukki weer ak ñaar ñu dem ba yàgg Sumériens yi ñëw
daal di koy ginnaaw bu ko égyptiens yi defee ay bis muy 365 jours ak bis bu ñu xaaj ñeenti xaaj mooy ropp yawmin mooy kaaru bis sumériens yi ñëwaat ñoom defaat ko tamit ay waxtu muy ñaar fukki waxtu ak ñett yooyu ak juróom fukki minutes ak juróom benn mu manqué 4 minutes yoo xam ne jant bi bu tàmbalee di tourner di détourner pour fi mu tàmbalee woon bala fay yeggiwaat fokk mu am 4 minutes ñu teg ko ci 4 minutes yooyu mooy boo demee fële ca Londor ca Greenwich ba fa heure yi di tàmbalee nga xam ne fa lañ natt mu nekk xat tey iftiraadi yi ñaar rëdd cosaan yoo xam ne fa la heure bi tàmbalee boo nattee fii mu jox la 15 minutes nga natt fii mu jox la 15 minutes nga natt fii mu jox la 15 minutes mu jox la 15 minutes mooy ñeent minutes yi ba tey yi gënoon ba tey yooyu yëpp tamit julli ñoo ko fi def yëpp kon ak yeneen kon science l'islam ko moom parce que xeeti diini yi ngay seen yëpp ci àdduna dañoo xeexoon science ku ci daan ma sax dañ lay rey ku ci mas wax rek dañ laa rey Giordano Bruno dañ koo rey bi mu njëkkee wax ci wàllu science dañ koo rey moo gaaye mu àndaloon jàpp leen tàndar leen taal ay pono ba Nicolas Copernicus ñëw delluwaat ci xam-xam boobu ca Copernic bu njëkk ga wax ne jant bi mooy markasul kawn mooy centre bi nga xam ne moo tiim àdduna ci ñun liñ soxla woo juróom benn fukkaat Galileo mi nekkoon Italie di door a am maanaam moyen pour defar benn miqrab mooy benn longoor bu mën a xoolee jaww ji Galileo ahsamul alimul Italie maanaam ku nekk Italie rek ci yooyu jamono doon wax ci xeetu xam-xam moo la ëppoon xam-xam ndax booba ñoom lañ jàngoon ci injil la injil doon saxal mooy ne jant bi mooy wër suuf si ak yeneen yu bari mu nekk ay waxtaan yoo xam ne rey nañ ci ñu bari ay boromi xam-xam faagaagal leen fekk l'islam jàngale woon na xam-xam yooyu l'islam jàngale woon na loolu bu yàgg ni suuf si di doxee ni jant bi di doxee ni weer yi di doxee lu ci nekk moo tax boo demee ci yesoo yoonu yi ñoom la ndax façon xeetu wuute booba ma nga tàmbalee ca yonent yàlla Yasa ndax moom ba ko yàlla yónnee mu ñëw di wax ak aw nitam dañ ne ko duñ la mën a gëm lu dul ne dañoo wan création ni yàlla créé mbir yi ñuy xam lu ne fam tàmbalee fam yem suñu borom ne ko amul benn jafe-jafe loolu defal naa la ko muy sa mu'jiza ñu yéegaloo leen ci menn montagne ñu sapp yàlla wan leen nit fi mu tàmbalee fi mu yem àdduna fi mu tàmbalee fi mu yem lépp ñu xam ko mu nekk ay takk-takk yoo xam ñoom dañ ko takkoon xam ko ba yonent yàlla yi sax faatoo ñu dem ba yàgg yonent yàlla Daawuda alayhi salaam ñëw comme mission kële jeex na yonent yàlla Daawuda mission ñëw nag mu mission bi bees tàq ñu war koo topp ñooñu bañ muy xeex ak ñoom saa buy xeex ak ñoom ñu rey ko mbooloo ku mu génn rek ñu rey ko ndax ña nga xam ne ñoo gëmoon yonent yàlla yi sax dañ doon def mooy saa bu ñu waree xeex ak yonent yàlla Daawuda dañuy tànn nit ñi nga xam ne waruñoo dee ci ren ndax xamoon nañ ko ay xam-xam yu wér la woon avant njabar di ñëw xamoon nañ loolu ñoom ndax li ëpp ci njabar mi ngi tàmbalee presque ginnaaw yonte yàlla Yasa après yonte yàlla Daawuda ci njëlbeen yonte yàlla Daawuda ba mu daan jàng alquran baat bi di neex ba saa bu jugee lu mat téeméeri nit faatoondoo seytaane jaaree foofa yonte yàlla Daawuda bi mu xeex ak ñi ne saa bu waree xeex ak ñoom ñu tànn nit ñi nga xam ne waruñoo dee ren ñu jàkkaarloog soldaar yonte yàlla Daawuda yi di leen rey yonte yàlla Daawuda wax suñu borom ne ko ñii yaa leen defal pexe te leen rek moo tax man leen a gañe kat mooy nga réeral xam-xam boobu ñu xëy di xeex bi jant bi fenkee ñuy xeex di xeex ba 1 heure mooy digg bëccëg sawal sunu borom aneeral jant bi ci misaal maanaam suuf si aneer rek def benn détournement boo xam ne dañoo tàmbali suba takk yan takkoon ak xeeti xam-xam yooyu daal leen di réer amatuñ ko yonent yàlla Daawuda gañe leen loolu nag fa lañ jabar di jeexitoo di ñëw ba tey ba fi ñu agsi nii tey muy ay takk-takk yoo xam ne lu ci bari wérut mais ba mi doon dox façon njabar goo xëy gis ci àdduna rek foofu la soqi ko ashirul asri bii ñuy wax ak Afrique yi ñuy wax li fi nekk lépp ci xeet yooyu foofu la soqi ko ba tey muy ay takk-takk yoo xam ne ba ca Baabil ba wa maa unsila alal malakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruuta ak yeneen la ko dalee foofu ba fii may waxee yéen loolu rek la mais benn xam-xam bu ci wér amul ci wet googu ay takk-takk la yoo xam ne mën naa naax saa yi ndax dañ leen a réeral loolu boo demee ci astrolabe wala fi ñuy jàngalee astronomique daañu la defal benn flèche waaye na jant bi daa ñëw ba fii mu tourné waat mais loolu du jant bi ko def suuf si mooy doxee noonu parce que burj yi ñu wax burj jant bi yëpp ci doxee ne suuf si lay aju rek ndax suuf si comme ni muy doxee ci la burj yooyu di mën a génn mais bu doxut ci loolu jant bi mënut a génn burj yooyu
kon xeetu xam-xam yi ngay dégg yëpp bum ci mën a doon foofu la bàyyi ko kon l'islam moo ñëw jàngale science ndax li ma ko wax naa ko sànq mbooleem xeetu diine bu fi mas a nekk ndax ci yeesoo yoone ñoom li ñu gëmoon mooy yàlla dafa aneeral jant bi pour ñu mën a not seeni noon ñoom loolu la ñuy jàng moo tax ñoom mun ñoon a gëm ne suuf si day dox moo tax nag la ko dalee foofu ba ni Injiil ñëwee képp ku ma sa wax ne suuf si day dox wër jant bi ñu jàpp la rey la Galileo yéen ñi nekk Italie ñëpp bu ngeen gëstoo histoire dem leen ci bibliothèque yi ne foofu ngeen gëstu ko ngeen laaj ñu wax leen ko ba tey fi may waxee yow ret aérien bii tubaab yi jëfandikoo avion yi di naaw ci jaww ji ci programme Galileo lañ topp ba tey fii may waxee yow ci lañ dellu ba fii may waxee yow waaw aérien bii avion yi ni ñu naawee lii ñi ñu topp loolu ba tey ci programme Galileo la Galileo moom bi mu tàmbali xam-xam boobu dafa toxoo dëkk ba mu nekkoon mooy bunduxee dem Toscanie ca Italie Florida ak yooyu yëpp ba yàgg mu dem ca capitale ba dem am na benn famille boo xam ne Italie boo gëstoo seen histoire buñ daan tuddee famille Medici nga xam ne am na ku daan tuddee ci waaye Dooxul Kabir mooy Christina famille yooyu lañ bokk foofu la dem adapté boppam pour mën a jàlle xam-xam bi nga xam ne am na benn téere bu mu bindoon tudde ko ar-Rasulun Najmi muy wax ci wàllu astronomique pour moom dëggal xalaat yi nga xam ne moom la Nicolas Copernicus mu nekkoon Bolanda doon wax ci ne jant bi mooy markasul kawn juróom-ñeent bi di yëpp daw di ko wër pour ñu mën a am xam-xam bu leer borom xam-xam yi doon taalif ci yooyu jamono yëpp seen i téere ci xam-xam boobu la ñu wékk woon ginnaaw ba église bi noonu foofu orthodoxe yoon yi xeex ak moom ba jàpp ko tëj ko pour na ko na weddi li mu wax pour na ko na weddi na suuf si moom demul fenn suuf si moo toog jant baa ñëw di ko wër xam nga loolu mënut a yenu maanaa kon subaa kon guddeeg bëccëg du mën a am ak yeneen yu bëri mais biñ ko tëjee ba mu génn kaso ba tolloo buntu kaso bi dafa këdd tànkam ci buntu kaso bi delluwaat ci li mu waxoon ne pourtant stone maanaam suuf si day wëndeelu ba tey ba fi may xëy yéen mooy toll di wër jant bi te loolu mooy li xam-xam nangu xam-xamu science bi gën a wér ci xam-xam xeeti xam-xam yooyu nag maanaam diine ko jàngale parce que boo demee da nga fekk ay aaya yoo xam dañuy dëggal loola amul benn xam-xam bu ñuy trouvé ci àdduna wala ñu koy créer bu dul ne boo delloo ci alquran da ngay fekk ay aaya di ko traité maanaam di ko jàngale bu mu ci mën a doon wa taral jibaala tahsibuha jaamidatan wa hiya tamur mara sahab sunhal laalisi atqana kulla shay'in innahu xabirum bima tafxaloon xam nga ñi bëgg a mut dañuy jël aaya boobu di ko dëkkal yomal xiyaam yàlla waxut yomal xiyaam parce que yomal xiyaam asamaan amu fa ndax bala addunaa fee asamaan a suuf lépp day jeex yàlla da koy wekki isa samsu kuwirat waysal nujumun kadarat waysal jibaalu suyirat waysal xisaaru xuttirat waysal wuxuusu xosirat waysal bihaaru sujirat waysal nufuus lépp la yàlla di démontrer isa samaawun fatarat waysal kawaakibu tasarat waysal bihaaru fujirat te yomal xiyaam yàlla dafa wax lu leer na foofu suuf amu fa yawma tubaddalu ardu xaylal ard wa samaawaat wa barazu lillahi waahidil qahaar kon foofu suuf niwu fa kon bu yàlla nee yonent yàlla Muhammad xoolal suuf si nga dëkk montagne yi nga xam ne dama koo daaj ci suuf si ndax montagne mënut a yëngu te suuf si yënguwul mënut a daw te suuf si dawul fokk ñooy ànd jaaro bi ma teg sama loxo bis bu jaaro bi yëngatoo ndax jaaro bi moo téye baaraam bi moo téye jaaro bi bis bu baaraam bi yëngatoo jaaro bi dana yëngatu fu baaraam bi jëm fa la jaaro bi jëm montagne yi noonu lañ mel ci suuf si nga jël sab lal jël ay pont daaj ko ba mu nekk ab lal fu lal bi jëm pont yi ànd ak moom fu pont yi jëm lal bi ànd ak moom wa ilaa dootu nekk lal wal jibaala awtaadan maanaam montagne la yàlla jël daaj ko ci suuf si mu téye suuf si yàlla nag xoolal montagne yooyu nga gis mu mel ne lu ne tekk montagne mi ngi daw wa hiya tamur mara sahaab mi ngi daw comme ni niir yi di dawee niir yi moom ñëpp xam nañu mi ngi daw ndax yaa ngi koy gis yàlla ne ko noonu nga gisee niir yi daw nag noonu la suuf si di dawee te loolu bi ko Galileo di wax wala Nicolas Copernicus ñoom jànguñu woon alquran te alquran wax na ko ndax Galileo mi ngi doon wax jooju en 1600 16e siècle Nicolas doon ko wax en 15e siècle maanaam ñu teg 40 années maanaam 1540 la Galileo la Nicolas Copernicus doon wax loolu waaw kon boo seetee yooyu da ngay xam ne te yooyu ñoom bañ ko wax fekk na alxuraan di ko wax kon alxuraan wax na ko lu jiitu parce que bu dee 16e siècle lu jiitu 1000 années daanaka maanaam juróom-ñeenti téeméeri at alxuraan wax na loolu
ñoom ñuy door a wax lu te ñoom booba jànguñu woon alxuraan te fekk alxuraan mi ngi doon jàngale ñoom li ñuy wax waaye jamonoy tey moom kenn dootu ko weddi ci xam-xam boobu kon xeetu xam-xamu science lépp l'islam a ko jàngalee waaye nag bu ñu dikkee ci wàllu astronomique comme ni mu jàngale yeneen xeetu façon xam-xam yépp ñuy jàng ilmul fiisa bii ñuy jàng wala ilmul xaya muy biologie ilmul ijtimaa sociologie ilmul nafs mooy psychologie ilmul falak astronomique ilmul aql astrologique bu mu ci mën a doon rek ci xeetu xam-xam yooyu ni ko l'islam di jàngalee amul beneen téere wala beneen xam-xam wala beneen diine buy jàngalee loolu tubaab bi liñ ci jàng lépp fi lañ koy jëlee bi ñu bëggee defar avion wax naa leen ko fi ñu jaar ak ki ko njëkk a créé ci julli ñi la tax mu créé ko aaya yam dajale ba jàngat ko xam ne aaya yi ñaari aaya yi dañoo def séparation alam yaraw ila tayri musaxaratin fii jawi sama yi alam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbinna maa yamsikuuna illa arrahmanu fee mu ne illa allaahu mu ne kon ñaari aaya yi bokkunu am na lu muy tegtale mu xalaat mu dem wut ay laaf takk ko dem ci montagne yi di essayer pour naaw xool ba xam ban résultat la koy jox kon mbir yi dafa nekk al umur tajribi maanaam fokk da nga koy essayer door koo xam alam yaraw ila tayri alam yaraw ila tayri musaxaraat xam nga musaxaraatin fii jawwi sama yi mooy avion yi dañuy naaw ba romb niir yi tiim ko nii nga xam ne léegi bu dee taw bi dootul jóge kaw fii lay jóge di wàcc kooku fii jawwi sama yi la waaye nag ila tayri fawqahum saafaatin kooku picc koy def ñanaaw mooy loo xam day naaw tiim sa kaw bopp mais du àgg ci niir yi amul mel ni picc muy naaw di romb niir yi bépp picc buy naaw rek yaa ngi ci ron niir yi mu xam ne kon ñaari aay yi am na séparation mu dem nag créé jéem a naaw ak ñeneen ak ñeneen ñu dem ba génn ci loolu avion te loolu moom bi ko alxuraan di tudd bi tubaab bi di liggéey avion mat na junni at ak lu topp waaw junni at ak lu topp mat na ko junni at ak presque ñaar téeméer ak lu teg tubaab bi door mën a xam avion kon da ngay gis ne alxuraan jiitu na science kon xeeti xam-xam yu ñuy wax yëpp waxuñ ko ngir ne tubaab yi ñoo ko moomuñ ko dañ ko sàcc ba tey am na beneen bindikat ci tubaab yi bu wax ne law lam yasar alxarab fi masrati taarixiya la taaxarat nuhóodu Europe al hadis maanaam burtoon bindikati l'islam yi arab yi fi nekkoon doon bind histoire ak taarix kon Europe dana yeex a agsi fii mu agsi ci avancement kon danañ am ay siècle fii Europe àgg tey dana am ay siècle door fa àgg waaw la taaxarat nuhóodul Europe al hadis xiddata xuróon maanaam la taaxarat xiddata xuróonin bu fekkoonte ne doon arab yi kon avant Europe balaa avancé dana am ay siècle yu baree yoo xam ne doo xam fu mu yem pour doon mën a avancé kon bu européens yi avancé ci jullit ñi la waaye nag seenu yaafus ci la jaare parce que yëpp ñoo ko yoroon dañ ko perte bépp lu ëpp juróomi téeméeri at ci ginnaaw amul benn tubaab ci àdduna bu ñemee wax ci faj amul bu ñemee wax ci astronomique amul te delloo ci arab yi bu ñemee wax ci astrologie te delloo tubaab yi amul bu ñemee wax ci biologie wala géographie wala bu mën a doon géologie amul lu dul nag da ngay dellu ci bindikati julli ñu doon bind ci yooyu jamono demal ci Ibn Rushdin demal ci Farabi Afala yooyu yëpp Ibn Sina ak yeneen ba tey tubaab bi ci ñoom la ñuy dellu di sukkandiku ci ñoom kon xam-xamu science bi laal astronomique bu mu ci mën a doon l'islam ko moom waaye lañ cey mën a tegtaloo ci diine l'islam ji mooy mu xamal ñu calcul bi ndax wax naa ne calcul yi tubaab bi defuñ ko fi lu ci ne dañ ko yokk defuñ fi heure yi defuñ fi dara dañ ko yokk rek lépp julli ñu ko moom te alxuraan na ko jàngale woon moom si jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadaru manasila li taalamu adada sinina wal xisaaba lu ci suñu borom teg li taalamu adada sinina wal xisaaba maa xalaqal insaana illa bil xaq am fene moo xam ne nu fassilul ayaati waaw fee mu ne wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan te lu mu la ci wax rek boo delloo nam koy teqantale wax naa ko ci waxtaan yi weesu baatub as-sams alquran da koo tudd 33 marra mooy zakara alquran ash-shams 33 marra wa sakara alxamar 27 marra muy ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar la tudd baatub alxamar directement
baatu ashams mu tudd ko fanweer yoon ak ñett soo ko boolee lu mu lay jox juróom benn fukk 60 marra nga xam ne waaye xadadul sawaani fi daqiqa wa xadadu daqaiq fi saaxa moo lay jox boo ko dajalee mu jox la limub seconde yi nekk ci minute nga dajalaal ko mu jox la limub minute yi nekk ci waxtu te loolu rek fi am seconde ak waxtu te kan moo doon wàcc di jàngal yoon sallallahu alayhi wasallam ci yooyu jamono ci loola alxuraan rek la kon alxuraan moo njëkk jàngale montar njëkk jàngale calcul léegi nag calcul bu sew boobu yàlla def la bëgg nit ñi jàng ko xam ko nekk loolu du nit moo koy yokk du nit moo koy wàññi tubaab bi dañuy dem defar ay matériel xam ñu teg ko mu jox leen kilomètre bi mu leen jox ñoom defuñ ko fi te machine boobu ñu liggéey yuur gi ko créé yàllaa ko bind te yuur googu alxuraan ñëw encore tamit di ko jàngalewaat dëppale ko ak ruux mi nga xam ne ca alamul lamri bokk ak yeneen kon sëñ bi sant Dieng mu xam ne loolu Sëñ Samba di wax mooy li wér kenn maanaam l'islam nanguwut ñuy gis weer wi ci sukkandiku ko ci ab appareil ne weer wi feeñ na daal waaye appareil ci nañ ko gis pas sans bët déedéet loolu l'islam nanguwul waaye l'islam nangu na nag ñu jëf na ko lépp lu ñu science may pour mën a xam jant beeg weer wi lu ñu sorowante lan mooy njëkk a so jant bi nan la toll ci leeraay fan la toll ci vitesse maanaam weer wi fan la toll ci leeraay fan la toll ci vitesse et cetera nan lañ ko mën a jëfandikoo moo jant bi tey luy njëkk a so lu mu koy njëkk a sobee ban distance la koy bàyyil loolu mooy li science di jàngale nga xam ne moom la l'islam nangu waaye amaa nag weer wi feeñ ne ñu ne ku ko gis ñu ne appareil sàngam kooku la l'islam nanguwut comme niñ koy defee saxoodiya su seen astronomie dajee ñu koy xool ci ay appareil ne gis nañ ko léegi ki nekk Sénégal moom danaan waa saxoodiya nee gis nañ weer wi waaye du xam ci naka lañ ko gisee nag moom gis nañ ko rek lay wax fekk na ci appareil lañ ko gis wala ngaan waa Imaaraat nee na gis nañ ko fekk ci appareil lañ ko gis appareil yooyu yi nag la l'islam nanguwul benn borom ñeenti ngir bu ko nangu amul benn borom xam-xam bu ma sa taxaw rapporté d'accord ci loolu amul ba noppi nag l'islam ñëw tëral ixtilaaful mataalih borom xam-xam yi jàngoon ko xam ko torop te ixtilaaful mataalih ma nga tàmbalee ca jamonoy saxaaba ya ridwanullahi alayhim ajmahin wax naa ko fi ay yoon Seydina Omar bi mu nekkee xalifatul muslimin benn weeru koor bañ ñëwee ne ko dañoo gis weer yi ca Yemen mooy fële ca dëkku pensionné yi Abdul Malik al-Housi wala Abdoulaye Salih comme nguur gu boobu daanu na nga xam ne moom fa lañ coodo ak Saxoodiya te jamono ji may waxee yéen réewi arab yu bari ci njiital Saxoodiya yi nekk fa di xeex mais dañuy xeex ak kuréel boobee pour ne neen Iran moo leen ngemb ñuy xeex ci wet googu te ba tey mun leen a gañe te xeex ma nga damaroon 2015 keroog Nations Unies bi Hadil Jubayru mi nga xam ne moo nekkoon ministère affaires étrangères bu Saxoodiya taxawoon wax ne xeex bi du am semaine 2015 fii may waxee yéen ñi ci leen 2021 kon amagu na juróom benn at daanaka ba tey xeex baa nga fa réew mu Yaman moomee nag lañ gisewoon weer wa ñu wax ko Sayyidina Umar radiyallahu anhu ne ko weer wi gis nañ ko ca Yemen moom mi ngi Madinatu Munawwara mu ne leen déedéet bokkunu benn gox léegi Sénégal ak Saxoodiya nag léegi ñaata kilomètre la fii ma toog di wax ak yéen ak Kaaba ga mi ngi ci 5903 kilomètres juróomi junniy kilomètres ak juróom-ñeenti téeméer ak ñett fii ma toog di wax ak yéen diggante ak Kaaba gi te Omar ma nga woon Madina fam toog di wax ak waa Yemen matul junniy kilomètres matu ko mu neen bokkuñ benn gox kon ixtilaaful mataalif saxaaba yi xamoon nañ ko loolu kuy tappale rek moo koy wax naan gis nañ weer yu soxdee tappalemaan yi ñoo xam asaka rek la ñuy lijjanti ak ay ONG mais yëmul foofu Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne mooy xibru haasihil umma yow saa dafa jël loxoom teg ne li kulli ummatin xibrun teg loxoom ci Abdullah ibn Abbas ne haasa xibru ummati bépp yonente bi yàlla mos a yónni jox na la kàng fóore daane waa jiitoo nag muy Abdullah ibn Abbas mu ëpp xam-xam ci sama xeet mooy kàng fóore xeet wi moo tax Seydina Omar daan ànd ak moom ci jotaay yi mu doon xale lool léeg-léeg gars yi di ko xaw a xeeb mu neen xam-xam am solo ginnaaw yéen li ngeen xam moo ko xam fokk ma ànd ak moom ci jotaay yi lu ñu laaj Seydina Omar mu delloo ko Abdullah ibn Abbas mu tontu ko te boobu mooy xalifatul muslimin Abdullah ibn Abbas moom mais waajur mu jigéen Umul Fadl la dafa yónni benn mbaa yàllaam bu ñu tuddee Kuraybu ca Shaam Muawiya doon ko fa doxloo ay yitte Kuraybu dem foofa yàlla dogal
ngoonu alxames di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu waa Sham mooy Abu Sufyaan Muawiya ibn Abi Sufyaan ñoom ñu séntu weer wa daan na gis nañ ko daal di xëy suba ajjuma nga xam ne ñoom seen weeru baraxlu 29 la kuray bu nekk foofu nekk fa ba dil siwaat ci Abdullah ibn Abbas jox yóbbante ba waajuru mu jigéen wax ko la mu ko doon doxloo daal di ñëw ci Abdullah ibn Abbas ne ko ñun kat gisoon nañ weer wi alxames ca ngoon ajjuma lañ Abdullah ibn Abbas ñun de gisuñ ko alxames ca ngoon ñu ngi ko gis ajjuma ci ngoon samedi mu ne ko naka la ñuy def nag mu ne ko da ngay dellu fa nga gisoon weer wi ca saam nga ànd ak ñoom ca loola ñun bi ñu koor dañ koo gisoon ndax soo moo liir uyatihi waaye bu ñu dog dañ koy gis wa aftiroo liir uyatihi loolu mooy sunnatu Muhammad alayhi salaatu wasalaam amul baneen foo fekkaan ñu ciy débat ay wax sa xalaat la parce que am na téere yu bëri wax sa xalaat képp la du dara ay werante kenn xamul dëgg gi ndax dëgg moom genn la saa bu wutee nekkul dëgg saxaaba yi li ñu doon dund loolu dañ ko doon dund mu nekk ressource boo xam ne nafsiyan la ñu xam ne lii lu wér la Seydina Omar dafa wax ne boo demee ci Riyaadu Saalihiin bi imaam an-Nawawi da nga fa fekk wax ji may wax danaa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon ci suñu biir di dund ñu di ko gis alquran di wàcc ñu xam ne lii alquran la Jibril di ñëw ci moom amul werante mu ne waaye léegi nag Jibril wàccatul alquran wàcc na ba mat sëkk Yonent bi nekku fi lu fi waaye wax rek dañ ko natt sa jëf ci sa jëmmu yow xool ba xam dëgg la ndax bi Yonent bi dund soo waxee lu du dëgg Jibril mooy wàcc ne waa ji lu mu wax du dëgg xam nga dafa am gaa yoo xam léeg-léeg nga déglu ñu naan Yonent bi doon nañ séntu weeru koor benn sàmm doo nga ko gis ñëw wax ko Yonent bi ndax gëm nga yàllaa ko Yonent mu ne waaw Yonent bi joxe ndigal bien c'est bien parce que Yonent bee toog sàmm bu fenee Jibril lay wàcc waxyu ndax Yonent kenn mënu ko jumloo ñoom dañoo mat maxsoom lañ dem leen ci xadiisub laxat taabala alayna dem leen ci aaya alquran laxat taabala alayna wal muhajirina wal anshaar dem leen ci inna laa yaxfiru sunuuba jamian la waraloon aaya yooyu wàcc waaja bam bindee leetar jox ko jigéen ja doon ñaan si Yonent bi te jigéen googu mu nga dëkkoon Makka daan jaay boppam bam ñëw Yonent bi may ko ba muy dellu benn waaja saxaaba yi bind leetar na ko yit ko waa Makka xamal ko ne ko Yonent bi jukki na ak i saxaabaam pour ñëw dal ci seen kaw Seydina Jibril ne cëpp xamal Yonent bi ne ko am na ko feeñal sa secret dawal dabi ko mu woo imaamu Ali yónni ko imaamu Ali daw ba dab ndaw sa ne ko yuruma dara imaamu Ali ne ko boo lettre bi moom comme Yonent bi ne mi ngeeg yow da nga koy génne wa ilaa ñu fucc la ba nga set fekk mi ngi ko dugal ci roon lett yi daal di koy maap ñu tas lett yi gis lettre bi bañ ko indee Yonent sallallahu alayhi wasallam day la saxaaba yëpp ci jàkk ji ne ana kan moo naroon a feeñal secret bi Yonent bi yàllaa ko yonenteem ñëpp ne teg mu ne na ñëw fii wax boppam wala Seydina Jibril ne cëpp wax ko xam nga loolu dafa jege yàlla Jibril Yonent bi yàlla Yonent bi kooku nit mënu fee fen nit mënu fee wax lu du dëgg parce que Yonent baa ngi toog di exemple ci lépp présenté lépp suñu borom kooku sàmm bi bu ñëwee ne gis na weer wi bis bu fenee Yonent bi Jibril ne ko day fen wala aaya ñëw ne waxul dëgg mais waa ji jub ba ci Yonent bi ne ko man mii la ndax dama fa am ay mbokk ak xarit ak alal bu ñu sàmmal ma ko mu ne ko yàllaa ko Yonent bi dañ nañ ci yow waa ji dem na day xaru xisa bu gudd la ba waa ji dem ba naagu yàlla ne laa taxnatoo min rahmatillahi waaw inna laa yaxfiru sunuuba jamian yenn saa si bi yónnee ca waa ji ne pour ne ko yàlla jégal na ko loolu xisa la kon nag Seydina Omar moo wax ne ginnaaw Yonent bi jóge na fi lu fa waaye waxate dañ koy natt dañ koy xool moom kon atte boobu doxul Yonent bi nekku fi lu fi waaye wax dañ koy xool ci sa dëgg koo xam ne alal moo lay doxaloo ay ONC nga yor li nga tabax lépp ci xaalisu jàmm nga ko tabaxee kenn du la déglu ci diini ci parce que doxoo ngir yàlla Seydina Omar Abdullah ibn Abbas kon moom ku ëpp ndax nit ñi dañ ko ëppoon xam-xam te Abdullah ibn Abbas ku xamoon géographie la maanaam géographie ku ko xamoon la dégg naa Omar Sall mooy wax ne Abdullah ibn Abbas dafa xamutoon géographie mais loolu Sénégal bi koy déglu moom mooy kan ba war a wax ci diine Omar Sall du nit ku war a wax ci diine bañ amul Sénégal la neex rek amul menn masalam diine mu Omar Sall mën a jàngat fii ci lu dul dellu ñu gàggante ko
amul benn aaya bu mën a firil boppam lu dul ne daa woo ay sëriñam ci suuf Ahmad Lo Kosoor googu ñu leeral ko mu door ko mën a wax déggul lu xotul arab déggul dara amul benn téere fiq bu mën a teg tëral ko normal ci téere yi jàng ci Sénégal ba ci seen xeet téere yëpp kooku nan lañ ko defee boroom xam-xam kooku nag moo toog nag nee na yoo Abdullah ibn Abbas dafa xamutoon géographie xanaa kon moom dafa bëgg wax ne mu ëpp xam-xam Abdullah ibn Abbas te bi ne kii mooy hibru ummati mu ëpp xam-xam ci sama xeet bi xam nga dafa am ñoo xam ne lañ xam buñ ci yemoon mu baax Omar Sall moom lim xam ci wàllu sëy la jëm sëy ak ni ñu yokkee ngóor ak xeet yooyu moom xam na ko loolu bu ci doon wax yoon kenn du ci nekk na wax ca loola te bàyyi xam-xam bàyyi téere bi yàlla bi muy wax te xamu ci dara bàyyi xadis yéen saasam yi nga xam day woote téléphone ci suuf di ko leerlu bu noppee dem ca jàkk yi mel imaam nag na bàyyi yooyu du wàllam Sénégal yi nag ñu bëri dañ koy déglu mais amul benn xam-xam ci wet googu xam-xamu faj daal wàllu sëy daal moom ni ñu yokkee ngóor moom xam na ko loolu moom amul benn problème mën na caa wax affaire am la jamono yi Ali ibn Abi Talib imaamu Ali yi dañoo woor weeru koor ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent te ngoon nga ñu déclaré ne weer wi feeñ na imaam Ali ne d'accord ndax moom gisul weer te ñu ma xam ñëpp nee na gisuñu weer wi am na ci lu ba ñu xëyee suba nag bisu fanweereel ba ca ngoon takkusaan ñu seen weer wi mu ne lii moom kon mooy waaye kon weer wi feeñu ne démb jox nit ñëpp ndigal ne wari leen d'accord ñu laaj ko mu ne leen ci lu l'islam ci loolu doy lay dox ndax laa ikraha fi diin qad tabayyana rusdu min al xay l'islam dafa complété lépp leer na déetuñ forcé nit ci dara nit ku ne yaay xool diine ji ni mu la doyee te tegee ci xam-xam nga dund ko noonu bañ ma waxee ne weer wi feeñ doyuma ndax gisuma ko léegi nag teg naa ci sa bët xam naa ne lii démb la woon kon wari leen da nga ko ëpp xam-xam yéen bi jël loxoom teg ko ci loxo ci boppam ne anna madinatul hilmi wa halli baabuha maay njëndil xam-xam dëkkub xam-xam imaamu Ali mooy buntu bi baabul xuloomi wal xatan ca jës ba ak yeneen moo kon ñoom xamoon nañ ixtilaaful mataalih léegi nag Sénégal la neex rek nag benn waay toog fii rek naan di lim ay dëkk naan gis nañ ko Saxoodiya nga xam ne kooku xamul dara képp kuy wax loo xamul dara am na koy wax ci weer yi koo xam ne xamul weer yi sax nu mu tëddee xamul nu muy feeñee xamul nu muy fenke xamul ñaata manaasil la am boog bu ma laaj manaasil yi ne ko teqantal ma ko sax du ko xam ba noppi di wax ci wàllu weer loolu naka lay nii nit nan lay waxee ci lu mu xamul man lépp lu ma xamul pare naa ci lu may wax rek ñeme naa ci xam naa ko xam gu wér kéeg nga xam ne amul lu may naa table parce que wax naa ne astronomie bi muy wàllu weer yooyu moom man mooy sama adduna jàpp naa ne weer buñ ko laajoon koo gën a xam ci nit ñi mën lay tudd naam kooku moom bu doon am xar buñ ko reyee fay ma ndax bu doon ko ñu sonal ma xam ne sonal naa ko ndax amul benn waxtu wu ma koy rate waxuma ay bis ak yooyu benn waxtu guddi gi dana ma jaral sax yeewu di ko xooli dana ma jaral toog ay waxtu pour xool weer wi te loolu lépp xam-xam bi dong muy ci la du la neen kon ku toog fii bëgg a sukkandiku ci am réewum jàmbur jàngu ixtilaaful mataalih téere boo mën a andi nag muy wax ci leneen lu bokk lii bokk la ak borom xam-xam ya wax ñoom dafa am ñu ñu considéré ñooy seeni boroomi xam-xam te ñooñu ay wax sa xalaatkat lañ li ñuy wax lépp ay xalaat képp la amul nas quraan yi amul nas ci hadis loolu bay Sénégal yi bàyyi xel moo tax nag lu am solo la kon astronomique dañuy jàngal tubaab yi moomuñu ko benn façon xam-xam bu tubaab yi moom amut lislaam ko moom al hikmatu daalatul mu'min yaltaqitu ays wa jadda yéen be ko wax foo gis xam-xam lu baax jëlal lislaam ko moom waaw xusil hikma wala yadruka min ayyi wihayin xarajat foo fekk lu baax yéen bi nee na jël ko yaa ko moom de du la lor mukk kon lépp luy xeetu xam-xam dañ koy jëli bu ñu demee ba mën a liggéey ay machines yu mën a xamal ni jant bi daweeg ni weer weeg suuf si dawee xam waxtu yooyu mel noonu dañ koy jël waaye bu ñu demee ba war a woor nag nga xam ne gis weer wee ci des nag su boobaa nag dañuy xam jant bi tey kañ la so weer wi kañ la so nan la weer wi toll waaw kay ndax bët mën na koo gis wala mënu koo gis foofu la ci astronomie yam amaa nag pour ne gis nañ weer wi kooku bëtu koy def ru'ya waaw xam nga fa nasatan fi nujuumi bu doon jamono ji appareil nga koy defee waaye ru'ya gis-gisu bët la wax naa ba tey bët ru'ya la am la muy gis nam mel loolu rek la bët ba mën a gis nam melu mënu koo gis ñi waroon talaata
le 13 avril fot bu tol noonu ci àdduna bi kenn mësu ko ca fot bu rëy la nag ak ku ko mën a def nag fot la parce que ngoonu altine joojee situation yi weer yu nekkoon mëneesu ko woon a gis ak bët ku ko gis ci àdduna nga xam ne gis nga ko appareil la ku dul loolu kon keneen ku ko wax nag jëleel naa Sénégal gii moom parce que Sénégal dafa nekk ci point ci géographie ci sowu jant bi Amérique féete ko nii Europe def ko nii penku bi def ko nii Russie def ko nii moom fi mu nekk moo waraloon réew yi doon ko xëccoo en 1600 kenn ku ne bëgg koo moom ngir fi mu nekk ci géographie bi ku ko am rek xool ko nga xool Sénégal fan la ne mooy amul benn dëkk wala benn réew bu féete Dakar nii amul ci àdduna fi mu nekk nii moo fi mujj te fi la weer wi sosi fi la jant bi sosi la ci gën a téye mooy mu nekk ci xattul istiwa mooy ci digg ligne bi nii tipp ci digg bi boo xaajee côté bi xaaj ko mu jox mu yam sek ba nag mujj soowu jant bi léegi bu fekkee mun ñoo gis weer wi nag ndax beneen réew da koy mën a gis ah bu fekkee yow ci jamono boo xamee ne jant beeg weer wi dañoo toppante ak jant bi ni mu leere nga xam ne appareil mënu koo gis ndax jant leeraay jant bi nan la ko bët di gisee li machine mënta gis te machine a dàq gis bët nag longueur télescope yi ñuy xoolee du moromi longueur te longueur a dàq gis bit longueur mënu koo gis télescope mënu koo gis dëpp nañu appareil gis nga fee Italie dañoo woo astronomie yëpp ñu daje alterné ci ngoon pour mën a gis weer wi naar yi sonn ci torop ñu dajale leen def ko benn scène lënkale leen ñu wër suuf si ba mu daj mënuñoo gis weer wi naar yi ne fexe dem ba gën ñu leen tey moom saye te am nañu fa war alterné te lii may am na Italie ñun ñi nga ak argument yi faneen noonu yeneen réew yi des jotuñu ko woon séntu ndax ñoom dañoo yàpp ne séntu moo doon dimanche ñoom jotuñu séntu dañoo xëy rek woor ñoom talaata ñeneen ñi nga xam ñoom dañoo sukkandiku ci naan am na ko gis Sénégal fële ca ay Nasrullah loolu moom ay théâtre la rek maa dañoo waroon a woo théâtre du mel ne ay saaneex ak yooyu ñu waxal leen ko ndax loolu moom théâtre la ndax lu xam-xam dàq moom képp ku bëgg a saxal ko ne damay théâtre kooku mënta ne kon nag li lañ amoon ñu waxtaan ci wàllu astronomique ñu xamee ko noonu l'islam li mu nangu ci astronomique mooy ñu xam gaawaayu weer weeg jant beeg suuf si ni ñu toppalantee calcul boobu kooku yàllaa ko bind teg ko fi te ñi ko njëkk a tur tamit ay jullit lañ ay jullit lañu du ceeg ne tubaab yi ñëw rek def ko fi yooyu yëpp wax naa ko ba tàyyi kon lu am solo la ñu xam ne buñ ñettalee séntu bu njëkk weer wi kañ lay fenk kañ lay so ñaata waxtu la am ci jaww ji lan la ko jant bi njëkk a sowee nan la soree jant bi loolu lañ soxla ak ndax li situation bi ne ndax bët mën na koo gis loolu lañ soxla bu fekkee bët mënu koo gis moom jërul séntu dañ ko séntu na ngir sunna mais ku ne gis nga ko la nga wax wirut ndax ñeneen gis nañ ko altane ca ngoon ba nu xëyee talaata lu tax mu jafee gis ca ngoon te bi weeri feeñee amu fi waxtu suux te loolu mënta ne weeru ñaari fan il faut que booy julli gee fi nga koy fekk fépp ci adduna bi nag weeru ñaari fan saa boo jullee gee gisoo weer wi nekkul weeru ñaari fan weer moom première feeñam mënu fee fekk noo duggee moo tax keroog talaata ca ngoon nga am na ñu doon dog bañu séntu weer yi ba mu feeñee amu fi waxtu fekk fi noo duggee sax parce que diggante fi jant bi sowee ak fi gee di jote waxtu ak fukki minute juróom mooy 75 minutes naka noonu tamit fi ñu jullee fajar ak fi mu fenke maanaam fi jant bi sowee ak fi ñu jullee gee 75 minutes fi ñu jullee fajar ak fi ñu fenke 75 minutes loolu moo amul sens moo tax saa bu nee jant bi sona weer wi feeñ na weer yi di fi nekk bañ noddu gee nga war a julli gee di gis weer wi keroog weeru ñaari fan la ak foofu mën a gis nag bu fekkente dafa feeñ avant ñoo noddu gee mu ne mëyi réeri ci gox yi weeru benn fan la talaata ci ngoon looloo am Sénégal yëpp teg ci seen bët xanaa ñu du topp weer yi ñoo koy naatable mais ñun ñu koy topp duñ ko naatable moo tax ne ñu waroon talaata boobu nag la 11 la 13 boobu il faut ñu war faneeri fan ndax talaata bii di ñëw talaata tey jii bu dellusee ñoom moom lañu séntu bu njëkk di la 11 mai kuy séntu weer yi doo ko gis ndax weer yi day njëkk a soo jant bi loolu tam naa ci jaaraat ma fàttali leen ko talaata bii di ñëw la 11 mai
weer wi mooy njëkk a soo jant bi ñetti minute jant bi door a so te li ñuy tudde iqtiraan muhaq bi nga xam ne weer wi da koy def chaque 28 jours yu nekk bu juddoo bu ñu xëyee suba pour mu war a soo jant bi weer wi mi ngi war a juddu ci talaata boobu 7h01 la weer wi juddu noo koy séentoo nga xam ne 22 minutes képp lay am 22 minutes bu def iqtiraan ba moo jant bi 22 minutes lay am talaata la 11 mai weer wi mi ngi juddu 7h01 fii ci Sénégal comme Touba fii may waxee yéen fépp ci àdduna bi tam noonu lay demee kem seen heure ba rek noonu lay def du sensé moom 7h01 boobu muy juddu ci lay tàmbale nag di def iqtiraan moo jant bi mais boo day fekk mu génn ci gox yi dootoo ko gis ba 20h19 iqtiraan bi door a jeex nga xam boo day fekk guddi na point weer wi ci 7h01 boobu muy juddu li mu am ci leeraay 0,0 day sësaloo sës tamit daanaka day suufu jant bi da koy ronu nga xam ne kon amul distance 0,0 moom tamit daanaka léegi noo koy gisee ba pare njëkk so jant bi talaata ci ngoon kon il faut yéen ngeen woor fanweeri fan moom ci lu wér kéng am na sax nu mu demee ngeen woor fanweeri benn ndax ñun buñ séentoo weer wi àllarba ci ngoon buñ ko gisee dañuy wari alxames buñ ko gisul dañuy matal fanweer ndax ku leen ne sax àllarba dañ ko gis kon ñoom buñ ko gisul talaata moom duñ ko gis kon dañ ci teg àllarba mooy fanweer àllarba ca ngoon nag weer wi war naa mën a feeñ bu jant bi ji leeree moom weer wi day feeñ moom kon ñoom il faut ala kulli haal nuñ mën a def dañuy woor fanweer fan te ñoo ko yóbbu seen bopp parce que ñoo jël ab bis boole ko ci koor gi te bokku ci wala moom fii ba àdduna tukki danaa ko wax ndax mooy li xam-xam jàngale kenn du ma ci xaw a rey kon nag ku ci am laaj boo ci soor xol tamit wala noo ciy duggee incha allah ñu ngi lay toog dala xaar may nañ mbokk yëpp lu ci waaye bëgg a wax rek ci wàllu ilmul falak loolu lañ ci doon jiital muy tamxiid bi donte vidéo bi xaw naa gudd waaye leneen lu ci waaye bëgg a dugal rek ñu ngi toog di ko xaar incha allahu rabbi bépp laaj bu ci waaye am rek incha allahu rabbi muy fii ñu nekk ci réew mi fu ma doon rek ci wàllu astronomique wala wet googu wala mu bëgg cee indi sax xalaatam wala xam-xamam baneen buñ ci mën a dolli ko ñu ngi koy déglu incha allahu rabbi mën naa dugg ci kii bi en direct ñëpp seetaan ko kon ñoo xam ne talaata bii di ñëw mooy ñaar fan ak juróom-ñett ci weeru koor ndax weer wi ñaar fukki burju la am ak juróom-ñett mooy 28 burju ñaar fukki guddi ak juróom-ñett lay am amul benn weer buy am ñaar fukki guddi ak juróom-ñeent amul weer ñaar fukki guddi lay am ak juróom-ñett pour mu leer ñaar fan ak juróom-ñett lay am daal di juddu nekkaat weeru bees gis nga ngoonu ñaar fukki juróom-ñett ci la bépp weer di judd kon weer munta am moo tax sax buñ ne weer wi tey la badar rek xamal ne keroog guddi googu mooy guddi fukk ak ñeent te yéen yëpp weesu ngeen gis ngeen 27 avril bi weesu ci lu mu doon guddi fukk ak ñeent ci ñun doon guddi fukk ak juróom ca ñële lu waral loolu question la ñoom nañ ci tontu kon talaata bii di ñëw mooy ñaar fan ak juróom-ñett ñaar fukk juróom-ñett yooyu nag ca ngoon ca 7h01 la weeru bees wi muy weeru sawaal ci lay judd bees taq ndax bépp ngoon kullu 28 yow bis bépp ngoon rek ci ñaar fukk ak juróom-ñett yi ci ngoon la weeru di judd mën naa judd avant jant bi so mën naa judd bu jant bi soowee ba noppi léegi su juddoo ca noona nag avant jant bi so jëm guddi ñaar fukk juróom-ñeent ñu xis bu ñaar fukk juróom-ñeent bu nee ba ngoon googee bu fekkee weer wi jot naa am ci ay waxtu lu toll ñaar fukk ak nangam ñaar fukk ak ñaar jëm kaw jant bi njëkk koo sooyee lu bari manees na koo gis ñu xam ne weer yi feeñ na waaye guddi googu nga xam mooy guddi ñaar fukk juróom-ñeent moom fekk na weer wi ñu war a séntu ci guddi googu fekk na mu judd moom bépp guddi ñaar fukk juróom-ñeent day fekk mu judd ba pare
kon weer du judd ci ngoonu ñaar fukk ak juróom-ñeent déedéet ci ngoonu ñaar fukk ak juróom-ñett lay judd léegi nag laaj leen nit ñi lan moo tax talaata bii di ñëw weer yu judd ci talaata ji te nanguute judd ci àllarba ji lan moo tax juddul altine comme altine mooy si ñaar fukk juróom-ñett altine weer mënut a judd ci bisu ñaar fukk juróom-ñaar mënut a judd ci weer mënut a doon ñaar fukk guddi juróom-ñaar mënut a doon ñaar fukk mënut a doon ñaar fukk mënut a doon ñaar fukk guddi juróom-ñaar mënut a judd ci ngoonu ñaar fukk juróom-ñaar mënut a judd ci mënut a judd ci ngoonu ñaar fukk juróom-ñeent mënut a doon ñaar fukk guddi juróom-ñeent ñaar fukki guddi ak juróom-ñett lay doon. suñu xëyee ba ci ñaar fukki juróom-ñett bi ca ngoon nga weeru beesoo daal di judd loolu moom xam-xam international la lu waaye dee ci xam-xam war ngaa jàng loolu war ngaa xam loolu kon bu dee ñoom dañoo wooroon le 13 avril talaata kon ñoom le 10 avril altine moo war doon seen ñaar fukki juróom-ñett lan moo tax weeru judduwut ca ngoon googa lan moo tax judduwut ci du ci judd moom kenn du ko saxal koo ko wax rek laaj ko ne ko mu saxal loolu bu ñu xëyee soo ca talaata ji nga xam ñoom moom lañ jàpp mooy seen ñaar fukki juróom-ñeent ngoon googee ci la weer way judd te weeru judd ci ñaar fukki juróom-ñeent nees koy gisee dafa mënta ne xamul ay tappale la ñoom talaata la 11 mooy seen ñaar fukki juróom-ñeent amul wenn weer wuy judd ci ngoonu ñaar fukki juróom-ñeent pour mu leer parce que loolu mënta ne ngoonu ñaar fukki juróom-ñeent weer du ci judd weer mi ngi judd ci ngoonu ñaar fukki juróom-ñett te bu juddoo ci ngoonu ñaar fukki juróom-ñett gis ko moom c'est impossible mënta ne définitivement kenn ci àdduna bu ko gis ak bët weer tamit mënta nekk ñaar fukki guddi ak juróom-ñeent mënu ko ne ñaar fukki guddi la weer doon ak juróom-ñett mooy fukki guddi ñeent nga boole ko muy 28 guddi ndax guddi ñaar fukki juróom-ñeent googu njàpp na ci weer wi la bokku ci ndax ci guddi googee fekk na weer wi judd saa bu ne tere ñaar fukki juróom-ñeent bu ngoon jotee guddi googu ñu jëm muy guddi ñaar fukki juróom-ñeent weer woo war a feeñi ca ñaar fukki juróom-ñeent moom judd na ci guddi googu judd na ci weeru koor ba jeena weer wu maa doon weer woowu jeena weeru beesay ñëw bépp ngoonu ñaar fukki juróom-ñett weeru beesa am mooy judd ci ngoon googee weeru màggal moom dem na loolu fi ne kon lan moo tax ñi jàpp ne ñoom talaata la seen séntu bu njëkk lan moo tax weer du judd ci talaata joojee laajal ku la neex ci àdduna réew moo nekk dama laaj leen nee weer wi kañ lay judd laajal astronomie yi laajal science kat yi laajal waa satellite yi laaj leen ne leen weer wi kañ lay judd talaata lan lay wax ci ngoon talaata bu jant bi so ci lay judd lu indi lool lan moo tax juddu altine du judd altine moom tey dem du judd àllarba moom talaata ci ngoon lay judd xam nga yëpp ay débat la yoo xam ne duñ ko wax dañ koy bàyyi noonu rek ak yeneen waaw waa sang bi wax ci wàllu astronomique bëgg nga jàpp na ci wàllu astronomique waaw mooy comme topp jotaay yi rek ndax temps bi léegi comme daanaka moytul nga mën koo jàngale yu bëree bëri xañ na am na groupe bu ñuy wax sëñ Nooru Leex bu mu ubbi waxtaan yëpp foofu lañ koy dugal du ñàkk bu ñu demee ba jëmmi jamono ñu mën faa dugg dafa jàngale boo laajee sëñ Nooru Leex yi numéro mi ngi fii wala nga jël sama numéro 312 86 39 am na groupe bu ñu ubbi ngir waxtaan yi ñuy def ci wàllu astronomie yëpp mu koy jaarale foofa Modou Kara Dieng waaw kay boo laajee sëñ Nooru Leex dana commentaire ci biir jotaay bi xam naa ne numéro boo ko jëlee dana la dugal ci groupe boobu nga xam ne lépp lu jëm ci astronomie foofu la jëm incha allahu rabbi xam nga dafa am yoo xam ne nit ñi ñoo ko compliqué waaye nekkul lu compliqué ndax yaa ngi jokkoo ak commission bi de man bokkuma benn commission lu dul rek mooy yee nit ñi ak leeral leen ak yaatal leen ndax yu bëri léegi nanguwuñ ko Sénégal ku ne xam na tabian Sénégal naturellement ni mu demee yu bari mooy loolu du ma ci dugg waaye daal bokku ci benn commission boo xam ne day wax ci wàllu weer man li ma am mooy xam-xam muy wàllu weer moom lu ma ci xam danaa ko wax depuis ñaar fukki at yi ne waaw ndax nee naa ba ma xamagul dara laa tàmbaloon di jàng ak di gëstu ci wàllu astronomique ba fii may waxee génn
boobaa léegi war naa mat daanaka ñaar fukki at yu topp waaye ci li ma xam la ko tàmbalee en 2000 ba fii may wax ak yéen wax amul benn bis buñ ko jël wala benn waxtu mooy bis bu ñu war a séntu weer bu ñu ko war a séntu man su ma yónnee man tout le temps rek maa ngi chiffre lu jëm ci astronomique def ko nag ci ñaari côté mooy di dem ci téere yi ci wax ma di ko gëstu di ko jàng di ko xool bu weesoo loolu may seet ci àdduna ñi yàlla may capacité bañ am ay matériel mën a dem ci jaww ji la ñuy wax lépp ma di ko xool di ko segg lu ma ci jël tamit dama koy segg xool ko ba xam ne yenn maa wala yunu maanaam parce que ñoom ñoo ma gën a xam ne yàlla jàng na ci wàllu astronomique ay yi ci wax yëpp tamit dama koy gëstu waxtu wu nekk di def tamit sama effort bopp ndax li nga bëgg da nga cee dox yàlla jàppale la ci waaw waaye ni ko ne damaa bokk ci ab commission boo xam day wax ci wàllu weer yu mel noonu niw ma bañu ma ko nag waaye nag comme waxuñ ma ci dara man tam waxuma ci dara rek ma noppi ca waaye daal waxtu wu ne moom ba ma xamagul ay commission maa nga ca woon man bi may defar calendrier dog yi booba defe naa l'an 2000 laa njëkk defar calendrier bu jëm ci wàllu dog booba ñu ngi ci daara ji di jàng daanaka xam-xam sa booba demeegul noonu waaye nag lu ma dee ma boobu xamoon naa heure yi mënoon na maa nattale ndax yu bari daanaa ko dafa sama bopp ba alhamdulilah ak yeneen waaye bokkuma ci ab commission moom sëñ Ibrahima Khalil Diop waaw bañu ma ko nag waaw waaye daal Sénégal dafa am nu mu bindoo noo xam ne dafa am yu bëri dañ ciy jiite ay yoo xam ne wax naa ko sànq ne saa fii Sénégal li ñuy séntoo weer wi jàpp naa ne mënoon nañ ko gën a defar ba weer mënu fee réer parce que Sénégal weer waru fee mën a réer parce que am ay bu fekkoon te dëkk bu nekk am na ñu fa teew nga xam ne séntu weer daf leen di ñor man wax naa man Touba ji saa su may séntu weer fii ñi la romb sax dañ lay kokkali naan la looy séntu weer yi nga naan waaw ñu dala reetaan wala yu mel noonu naan la toogal xaar rajo bi mais bu ñëpp toogoon di xaar wala fan la xam-xam di feeñ dañ lay romb ngay séntu weer yi sax ñu dala kokkali ak di la kole naan saa yow weeru jërul xool toogal xaar weeru rek ba lu ñu wax déedéet séntu weer sunna la dañ ko war a séntu te dañ ko war a jàng tamit xam ci ni ñuy séntoo weer wi naka la bu fekkoon ne dëkk bu nekk dëkk yëpp am nañ commission dëkk itam bu dëkk yi amee commission itam quartier yëpp am ay commission mais fekkee kii séntu weer yi benn barab rek lay taxaw est ce que fi mu taxaw nekkul xur parce que weer itam léeg-léeg mu feeñ ci côté boo xam ne fi ngay taxaw mooy tax doo ko gis bi ñuy séntu weeru Kazu Rajab dañoo njëkkoon def déclaration ne weer wi feeñu kay fekk am na benn sëriñ bu sant Mbàkke bu ko gis da doon génn Touba di dem côté yi kër kàbbu bay dil siwaat yéeg montagne seen weer wi ndax booba weer wi dafa suufe mu woo Cheikh Bassirou Touré mii wax ko mu door a waar waa commission bi loolu moo tax ñu def rectification bi am bis booba ñaari nit a gis weer am ko ñu wax Oustaz Saliou Sall moom Daaru Xudoos la nekkoon doon julli timis ci kaw terrasse bi mu julee ba pare di geesu seen weer wi ci suuf mu di ma woo téléphone jotuma ndax moom ba mu ko gisee dafa ne lii kat képp ku taxaw ci suuf tey di ko seen doo ko gis moo tax weer wi léegi dafay suufe moo tax fekkee commission bi ko séntu benn côté rek lañ nekk fañ nekk bu suufee mën nañ ko bañ a gis duñ ko gis bu fekkee fi ñu nekk dafa suufe te am na ay barab yu bari yoo xam man commission yi fa nekk ma xam ñuy séntu weer fañ nekk dafa suufe weer yi mën naa feeñ man duñ ko gis kon dañu war a taxaw point fu ñu mën a séntoo weer yi waxuma sax yëg di séntu waaye nag dafa am ay séntukaay séntu weer moom mayee nañ ko nga maa taxaw fu ñu war pour mën a xam weer wi parce que da ngay nekk fam dëkk bi nga nekk dafay xuure ba weer yi mën naa wàcc ba doo ko séntu fekk feeñ na am tamit ay point yu mën a séntoo weer yi boo jógee Touba ji jëm Jurbel ci APS bi ci àll boobu am na diggante boobu boo fa nekkee da ngay séen cercle bi soo rëccee Bambey da nga ko gisaat soo rëccee Thiès ba ngay àgg mu tuddati boo rëccee Thiès jëm Dakar bala ngay àgg Bargny 50 boo ko rëccee tuuti rek foofu boo fi taxawee da ngay séen cercle suuf si bu fi weer yu nekkee da nga koy gis te côté yooyu yëpp ñuy séntu weer duñ fa dem mosu faa feeñe nag te muy côté yi gën a neex a gise weer yu encore par rapport nag ñu naan ñu ay Kédougou yu gën xamul waa Dakar buñ mënut a gis weer yu kay waa Kédougou taxul ñuy wax loolu ay caaxaan la rek moo tax kon commission bi fekkoon dafa bari dëkk bu nekk commission bi nekk fa dëkk boobu tamit quartier bu ne am commission ñuy séntu weer yu mu ñor nit ñi parce que ci diina la bokk yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj kon séntu gi defe naa ne buñ ko organisé woon fii Sénégal du am problème ndax ñu yàlla may nañu bokk ñu réew yi nga xam ne pour ñu mën a gis weer yi dañuy génn seen réew dem ci tefes ci géej gi door ko mën a gis réew yu bari xatta réew yi naar yi ñuy sukkandiku sax am na ci réew yoon boo fa demoon pour nga séntu weer yi mënoon na ci biir dëkk bi da ngay génn ci tefes ci géej gi ca muxitaat yi door ko mën a gis Sénégal nag ñun yàlla bindoon nañu suuf su tàlli ñu nekk ci point bu exemple boo xam ne bu équilibre jant bi jaar suñu digg
ñu nekk ci xatul istiwa Guinée équatoriale képp muy gën a nekk ci xatul istiwa bu dul moom rek ñoo la gën a nekk ci xatul istiwa kon ñun gis ko lu jàppane la bokkut ak yenn réew yi nga xam ne gis fa weeroo du yomb waaw kon noonu la demee kon jàpp naa ne fii te itam dañoo war a jàng ba xam weeru situation yi muy nekk mooy tabaski gi weesu xam nga weeru sawal bu 2020 weeru sawal boobu 29 jours la bi ñu demee bay séntu weeru tabaski man vidéo bi ma defoon dafa ne nañ fexe ba gis weer yi ndax buñ ko gisut coow lay indi rek ndax weer daa war a feeñ tey la war a feeñ nag parce que loolu xam-xam la waxuma koon rek pour n'importe qui nii déedéet yonent saa dafa wax benn xadis ne saxraaxiin laa yanqusaani mu ne ñaari weeri feet yi duñu manqué ndoo mukk te weeru sawal moom nekk na ñaar fukki juróom-ñeent ci lu leer nekk na ko ci lu leer naññ mooy weeru sawal ñaar fukk kii kon weeru tabaski dafa war a mat fanweer te boobu bu ñu ko gisoon ci séntu bu njëkk bi weeru tabaski mënut a mat fanweer ndax bi ñu jeexal weeru sil xeqda ñaar fukk juróom-ñeent la mënoon a doon weeru tabaski ñëw di fanweer ñu teg ko ci at mi muy 355 jours ndax at mi ñu génn capsé la at mi ñu génn 1441 capsé la te li war a capsé mooy loolu bu ñu doxee ñetti at bis bi doon manqué ñetti xaaj day matu bis ndax saa boo xamee ne calendrier jant bi nekk nañ 366 jours moom faaw calendrier weer day nekk 355 jours jóge ci 54 dem ci 55 moo tax atum 2020 366 jours la moo tax 1441 bi ñu génn nekk 355 jours mooy 1441 355 jours la te booba ñu ngi ci 29 sil xeqda 29 sil xeqda kon dañoo waroon a gis weeru par force moo tax yàlla dogal bañ gisantoon ñu gis ko nag ndax suñ ko gisutoon def sil xeqda 30 kon gis nga bu ñu demee ci weeru tabaski day manqué te bu manqué kon day wane ñun ñëpp dañoo nekk ci njuumte te boobaa kon at mi day manqué te at mi mënta manqué mënta ëpp te de moom jàngale woon ne saxaraa xiidin laa yanqusaani te point bi ñu bari duñ ci bàyyi xel léegi day am at yoo xam ne weeru sawal day nekk ñaar ko juróom-ñeent weeru tabaski day nekk ñaar ko juróom te loolu mënta nekk moom parce que xadis bi saxiix la am na nekk ci Buxaari ak yeneen i téere saxaraa xiidin laa yanqusaani donte ñi koy taawee ci yool beeg yu mel noonu mais liñ ci jublu xam mooy ñaari weer yi mënuñoo manqué noo moom ala kulli xaal ci ab lim te nag saa boo ko tegee ci xam-xam ne mu jox la loolu moo tax ba weeru sawal nekk ñaar ko juróom-ñeent nga xam ne weeru sil xeqda ñëw maanaam moom tamit nekk ñaar ko juróom-ñeent weeru tabaski ñëw nekk fanweer ndax boobu su sil xeqda matoon fanweer rek weeru tabaski day manqué te su manqué at mi du mat te foofu moom fekkoon na atum 2020 moom ala kulli xaal dafa doon nekk 66 jours te saa bu nekkee 66 jours noonu faaw calendrier xam ne day nekk 55 nii la tëddee woon moo tax nag kii séntu weer tamit war na xam situation yooyu ak tolluwaay yooyu waaw. waaw loo jàpp mooy saafara jafe-jafe séntu weer yi mooy comme nii rek maanaam fexe ba muy leer ci boppi nit ñi man loolu mooy sama warga mooy fexe ba nit ñi ñu jàngal leen xam-xam jàngal leen lu jëm ci wet googu te itam ñu ci ubbi seen bopp télévision yi tamit war nañ ci def liggéey bu rëy di ko jàllale normal ñu ci dalal ay boromi xam-xam ñu wax xam-xam bu leer bu teguwul ci ay werante commission yi tamit ñu wéral ko ba nga xam ne Touba gii ñu nekk quartier yëpp day am ay séntu weer mais benn gox rek lañ fi séntu weer ak ñaari gox Touba ñaata quartier la weer yi dafay feeñ ci ay points yu wuute man bi may nekk ci àll bi amul wenn weer wu ma daan rëcc weer wu ne rek saa bu waree feeñ fa ma ko war a séntoo dama koy xam parce que boobu àll ba ma nekkoon miin naa ko miin nga toll nii weer yëpp takk naa ko ba nga xam ne
saa bu weer wi waree feeñ rek weeru muy séentu damay dem taxaw ci barab bu ma taxawee daal koy séen moom doo mujj am problème moom mais Touba rek laa dugg di séentu weer muy am jafe-jafe parce que affaire bi dafay déplacé wu mais bi ñu nekk ci daara ji ay jamono man weer yëpp tàmbalee ko weeru tamxarit màggal gàmm rakat gàmm maamu koor ndey koor baraxlu koor weer yëpp xamoon naa bu nekk fan lay feeñee te ba tey maa ngi koy man nag mais anam moyen bi waaw nga xam loolu amutum problème saa su ma fa taxawee xool ko gisuma ko damay mën a waat na te weer du feeñ ca yooyu jamono te weer yi bés boo déplacé maanaam ay mètre rek fi nga ko doon gisee am wuute léegi bu nekk ci dëkk bu mag nag boo xam ne ay quartier yu bari la ñu fay séentoo weer yi ñaari gox weer yi mën naa feeñ te duñ ko gis ab dëkk rawat na am réew nag kon muy Touba muy Njaaréem quartier bu ne war naa am ñuy séntu weer yi mu ñor leen torop ñu nekk ay mbooloo mais lu toll ni Sénégal kenn mënut a gis aw weer te weer yi fii la gën a neex a gisee ci yeneen dëkk yi fuuf ci yeneen réew yi Sénégal moo gën a neex a gisee weer boo ko dendalee yeneen réew yi ci des te lu bari duñ gis weer wi te mën naa feeñ ba noppi duñ ko gis wala léeg-léeg ñu naan ñi ngi séntu weer yi te xamuñ ne weer yi biñ koy séntu jamono boobu suux na loolu tamit leen day am kon kii séntu weer war na xam weer yi condition yi mu taxaw war na koo xam ci astronomie ndax léegi ñu naan ñi ngi séntu weer wi ginnaaw buñ julli timis ba pare ba sëlma di séntu weer yi fekk weer yi suux na te bala ñoo julli gee nga dégg ku ne gis na weer wi xam nga loolu tamit dafa metti ah fi mu ne talaata bii di ñëw ñi nga xam ne ñoom nee na dañuy séntu weer yi xam nga weer yi moo njëkk sojant bi waaye fi ni seenu ñoom yàlla àgg na ci ne gis nañ ko daaw amoon na fi ci Corée wi ñu ne gis nañ weer wi te waxtu woon moom nañ koy gis waxtu woowoon na weer wi doon door a judd jant bi nekk fi ne daa nga am ñu ne gis nañ ko léeg-léeg am ku ne gis na weer yi te fekk weer yi suux na am na ñoo xam ne bi ñuy def annoncé ne gis nañ weer yi fekk na weer yi suux na bu yàgg loolu tamit dañ ci war a bàyyi xel waaw lu jar a bàyyi xel la kon jàpp naa ne li koy saafara mooy dëkk bu nekk quartier bu nekk ñuy séntu weer yi te nit ñi tamit ñu sensibiliser ba ñu xam ne weer wi ci lañ tënk jaamu yàlla yi jullit lépp lu aju ci diine daf ko war a yitteel jullit bu ne war nga xam weer wi fan lay tàmbalee fan ngay yem mais ñu bari weer wi ñu fayee ko dañu xam mooy weeru tubaab bi moom xam nañ ko moom waaye weer wi ñu tudd weeru olof nga xam dañ ko moomalee wolof te wolof yi moomuñ ko muy weeru sunu borom bii muy calendrier bi inna iddata shuhuri la isna asara sahran yasaluna anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi weer woomu ñu bari seen yónni wu ci te na jullit bu yeew bu ne da nga ko war a xam ndax li ngay jaamu yàlla yëpp ci la aju waxtu yi ci la aju waaw bis yi ci la aju kon dañ ko war a xam jullit bu ne da laa war a jëre nga xam weer te dugg séntu saa bu séntu weer jotee nga fexe ba xam te ñaata fan dem séntu jikko su waree xëy nga xam ko su waree fay nga mën koo xam mais comme da ngay toog rek xëy ñu ne teel a séntu bu jikko nga taxaw rek jàkkaarloog saw bi di xool loolu dafa yomb loolu rek loolu la séntu bu njëkk ban heure sëñ Bàcci Njaay séntu bu njëkk àllarba lay doon àllarba bii di ñëw mooy doon séntu bu njëkk di ñaar ko fan ak juróom-ñeent di fukki fan ak ñaar ci weeru mai moom la ñu séntu bu njëkk weer wi mën naa feeñ bu fekkente ne jaww ji leer na weer wi day feeñ amul benn problème buñ ko séntoo bu fekkee jaww ji leer na ndax situation yi war na ko mën a maye parce que jant bi dana njëkk a sowe weer wi 45 minutes te 35 lañ may woon ci astronomique 45 minutes ko njëkk a sowe weer wi dana am ci leeraay 90% 91% bokk 91% 9% rek moo koy manqué 1% 91%. waaye xamul beneen point bi ñu ma ñu war ko mën a gis àllarba bu fekkee jaww ji leer na mooy dafay nekk ci degré distance su 10 maanaam 10 degré 10 daraja maanaam 10 degré te xam nga 7 9 lañ may woon léegi mi ngi ci 10 kon condition yi moo tax ñu war ko mën a gis te jant bi doon ko njëkk sooyee lu bari te day fekk waxtu woote lu mu gàtt weer wi dana am ñaar fukki waxtu ci jaww ji ak ñaar mooy araba ci ngoon
bu dee talaata ci ngoon nag 22 minutes te loolu 22 minutes yooyu ci guddi gi lay doon moo tax gis weer yi talaata moom mënta ne kooku moom c'est impossible adduna la waxuma fii Sénégal képp pour ñuy wax ñu bàyyi xel loolu nga nekk Sénégal nga nekk meneen réew talaata ci ngoon benn réew benn nit ci adduna bu mën ne man ne bët weer waa nga ne ak bët amul weer wi day njëkk a sowee jant bi te iqtiraan bi muy def mooy weer saa buy dooru judd day def iqtiraan day jóge ci muhaaq maanaam ay waxtu yu bari doo def iqtiraan mais bi yoon day jóge ci muhaaq rek def iqtiraan te loolu talaata ci ngoon la koy def ginnaaw bu jant bi sowee te weer mënoo koo gis te defagul iqtiraan te iqtiraan bi mu war a def mooy cercle weer wi ak cercle suuf si ak cercle jant bi dañuy daje ci xattul benn ligne képp lañuy daje leeraay jant bi nekk fa lépp nekk fa moo tax seen cercle day tegaloo doo ko mën a gis loolu lañ tuddee xattul waxam yi mooy ligne foo boo xam ne kiw daal te loolu mi ngi am na bu jant bi soo ba nopp bu amoon sa afaa jant bi so jant bi door a so waaw kay xam nga léegi ñu dem ba ñaar fukki juróom-ñeent iqtiraan door a am nga xam day iqtiraan day am ba noppi mooy iqtiraan mooy toppante seen ñetti cercle yi toppante loolu day am saa bu ne tey la ñaar fukki juróom-ñeent bu fekkee dafa am afaa jant bi so te jant bi teel koo bàyyi gis gi war na mën a nekk léeg-léeg mu am ci lu dul ñaar fukki juróom-ñeent mooy lii ma wax tey nga xam dafa am ci ñaar fukki juróom-ñett yi moom te ci ñaar fukki juróom-ñett yi tamit ci la weeru di juddu léegi bu weeru bu juddoo ci ñaar fukki juróom-ñett te bi muy judd fekk na weeru sono ba pare nga xam ne sono mooy wees na sab gox réew mu ne bu weeru judd ci sam réew day fekk wees na sab gox ba soxna jant bi door a so mu door a def iqtiraan door a juddu nooy gis ab weer àllarba ci ngoon nag loolu amul jant bi dana ko bàyyi so ba am ñeent fukki minutes ak juróom weer yi door a so te weer dana am ci leeraay 91% nga xam ne 9 rek boo ko tegee mot 1%. loolu mooy tax nag pour ñu mën koo gis il faut jaww ji leer asamaan si set ba noppi dana yëkkati ko ci jaww ji mooy fi jant bi so ak fa muy nekk day sori kaw dana mat 10% pour ñu mën ko loolu mooy li waral àllarba mees na koo gis mais talaata moom c'est impossible mënut a nekk ci adduna bi nag laa waxuma Sénégal képp adduna bépp ba ci réewi arabe yeeg ala monde islamique bépp kenn du gis weer wi talaata ci ngoon ndax weer talaata weer waa ngi so 19h00 waaw 19h00 la weer wi so 19h23 jant bi so kon njëkk na koo sowee ñetti minutes léegi nooy gisa weer wi te muy sowee ba pare nag la weer wi door maanaam weer day sow ba pare dooru judd li gën a doy waar sow ba pare dooru judd waaye dem ba pare dooru judd noo koy gisee jigéen ji ëmb faatu ñu sul ko ci bàmmeel ba pare doom ji dooru judd loolu nan la mën a nekk nan la nit ñi gisee ne doom ji judd na ci misaal mu gàtt jigéen dafa ëmb faatu ñu suul ko ba dem doom ji dooru judd ca biir bi ndax loolu ma bu juddoo nu ñu koy gisee dafay dee li ma bëgg mooy des ko gis maanaam weer day sow ba pare dooru judd weeru koor day sow ba pare nga xam ne jeex na dooru judd nag weeru sawaal dooru judd weeru koor day sow ba pare weeru sawaal dooru judd nees koy gisee ndax loo xam ne bi mu judd nekku fi judd néew fi ndax li jur ci mbedd bi lañ mën a gis mais li jur ci biiru ne ñu tëj ko koo koy gis kon lu ci waay am looy dolli incha allah li ñoo jeexal jotaay bi ku ci bëgg du en direct tamit mën nga dugg boo ci amee xam-xam boo mën a dolli ñun ñëpp ñu mën cee dolli ko waaye daal talaata ci ngoon weer wi day so ba noppi door a juddu moom te bu sowee ba noppi nag door a juddu ñaar fukki minute ak ñaar lay am képp te xanaa weeru ñaar fukki minute ak ñaar moom même bu fi newoon sax mënu koo gis te newu fi bu fi nekkoon doo ko mën a gis newu fi mais àllarba nag moom dana fekk bu jant bi sowee weer wi dana fekk mu am ci jaww ji mu juddu
ba am ñaar fukki waxtoo ñaar jant bi njëkk koo sowe 45 minutes mu am ci leeraay 91%, ñu yëkkati ko ci jaww ji tolloog 10 degré waaw pour ñu bàyyi loolu mooy am àllarba. moo tax kon bu leeree mees na ko gis ñu bàyyi ci xel waaw kon lu ci am lu waay dool rek ñu xool ba xam incha allah ku bëgg dugg tamit ba tey ci direct bi incha allah ñu koy xaar waaw. ndax àllarba sëñ baa ci àllarba jant baa ngi so boo ko seetee 19h24 minutes weer waa ngi so 20h09 minutes waaw 19h24 la jant bi so weer wi so 20h09 minutes teg 8 secondes moo tax 45 minutes la ko jant bi njëkk sobe kon may nañu mën koo gis bu fekkee jaww ji set na. bu fekkoon ne dafa am 1% nag kooku moom jaww ji set ak ñàkk set dañ koy gis mais nag 1% bi manqué 9% yi nga xam ne 91% la moo waral faaw dana aajowoo jaww ji set waaw. addunoom ku fi woor talaata da nga woor fanweeri fan. ku wax dëgg ku saaga yëpp sëriñ Maxtaar Jeng ñu ngi lay daloo siyaar bu wér. sëriñ Ahmadou Dame Diop ñu ngi lay daloo siyaar bu baax. alxilmu an nujum waaw xanaa loolu beneen jotaay rek alxilmu waxtaan ci loolu am na yu bëri ñu war a wax sax waaye beneen jotaay ñu leeral yu bari ci wàllu majaraat yi leeral ci lu bari ci maanaam majaraat yi comme majara darbu tabaan bi ñu nekk noonu ak yeneen majara yi des ñu waxtaan ci ainsi alfun wa ahada asara comme boobu mooy AC 2011 yu mel noonu ñu waxtaan ci mais beneen jamono incha allahu rabbi sëriñ ak daañ ci waxtaan ci loolu waxtaan ci majara yi waxtaan ci biddi yi waxtaan ci yu bëree bëri beneen jamono tamit dañuy waxtaan ci al jawsa'u beneen jamono dañuy waxtaan ci asuraya mooy groupe boobu ngeen di seen ci kaw beneen jamono dañuy waxtaan ci addubul akbar beneen jamono dañuy waxtaan ci addubul asxar beneen jamono dañuy waxtaan ci sihrul yamani mooy rabu shihra boobu alquran di wax waaw weeru incha allah sëriñ Seexuna Jóob àllarba bii di ñëw bu fekkente ne asamaan si set na weeru dana feeñ ci buñ ko séentoo te ñu séentu ko ci norme yi ma wax parce que séentu weer taxaw fu xure te fekk weer waa ngi wàcc mën nga ko bañ a gis wala taxaw ci benn gox te fi nga nekk di téeméeri gox yëpp lañu war a taxaw maanaam Touba quartier yëpp lañu war a séentoo weer Thiès noonu Dakar noonu fépp quartier yëpp lañu war di séentu weer jullit ñëpp lañu war di séentu weer su doon am rek jafe-jafe du am mais da ngay gis mbooloo wax ne fi ñu taxaw di séntu weer wi dafa suufee ba nga xam ne weer wi mën naa feeñ ndax cercle weer wi leen day xaw a suufi du am distance mooy du am degré du am ay darajaat dafay xaw a jege suuf kon pour ñu mën ko séntam war nañu may léeg-léeg ñu mën a taxaw fu mën a jàpp fu jàppane waaye li ma wax rek sànq mooy jafe-jafe yi di am yëpp fii mën naa réglé wu mooy dañ ko médiatiser wut yéewuñ ci tamit nit ñi rajo yi defuñ ci seen devoir bi ñu waroon a def muy télévision yëpp mais bu ñu ko defoon coow yëpp du am lu neex li jënt la du dara tey nag ñu quitté waa Soxna ak waa Malek waa Cameroun yooyu moom yooyu ay tappale la waaw Sénégal bu mun a gis weer Malek Cameroun ak Nigéria yooyu ay tappale la Dakar bu mun a gis weer ayu Nasrullahi ay tappale la ay tappale rek la waaw
ay tàppale la ndax ki li gën a jege weer bu ko mënut a gis yow mi ko gën a sori taxu may wax man maa la gën a jege mbir mi fuuf tiim ko mënu ma ko gis yow nga nekk ci àll ba naan yaa ngi koy gis te nga yor ay bët ma yor ay bët tàppale waaw buñ ci génnee loxoy jàmbur yi rek génn ci ONC association yi Sénégal di Sénégal rek moo tax Seex Ahmadu Bamba ko baroon xam-xam la daana wax ne maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowul weer te moo ba mu koy waxee bi coowul weer la am day ay at yu bëri la waaw ay at yu bëri waaw ay at yu bëree bëri waaw lu mu gàtt mat na ñeent fukk at jàpp juróom fukk te tey la gën a te boo seeti bi ko sëñ bi waxee bi coow li am ci digg coow li sax mat na juróom-ñaar fukki at te wax na maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowul weer ndax xamoon na ne dañuy dem ba jëmi jamono ay jéggaani am fi ay jéggaani waaw sëñ bi waxoon na ko waaye képp ku folli nopp fol bët moom kenn du la dugal ci coow suñ bàyyi jéggaani réew mu nekk Sénégal bu fi weeru feeñee te feeñu soxdee du ci sukkandiku Sénégal bu fi weeru feeñee te feeñul Mali du ci sukkandiku Côte d'Ivoire du ci sukkandiku mais pourquoi ñun ñu naan ay Mali Côte d'Ivoire te tam Sénégal bi dafa war a xam tabiixa réew yooyu Mali comme masalan jël exemple Mali mais léegi da ngaa dégg ñoon weeru feeñ na Mali am ñu sukkandiku ci loolu wari te biir Mali am na ñoo xam ne gëmuñu ko duñu wari balab nga door a ñëw nag Mali mooy fan raw Mali mooy mën réew ñoom seen diine ji amuñ benn problème ci loolu bu nit naanoon sàngara ca baar ba génn ñëw na gis naa weer sax dañuy adapté xibaar boobu ñoo xam ne dem nañ ba seen diine yegg foofu nag kii sukkandiku ci ñoom war naa xam li muy sukkandiku lu mu doon Mali ñoom amuñ problème mu diine kenn xale bu ndaw beeg màgget mais jigéen gi ki naan sàngara kii tuxa ku ñëw ne leen gis na weer bi rek xataa gumba sax ku xam ne ba di leeru su ñëwoon Mali ci am mbooloo neen gis naa weer bi waa Mali dañ koy gëm ñoom dañuy dund loolu moom Mali ña fa nekk ko fa nekk xam nga li may wax waaw Mali amuñ problème boobu ay nit ki jub naa jubut mën naa gis mënut a gis seen yoon nekku ci léegi pourquoi yow Sénégal bi nga sukkandiku ci loolu bañ sax mooy biir Sénégal léeg-léeg nga dégg benn ko ñu ne weer wi feeñ na fa mais dañuy bàyyi ba c'est trop tard te foo taxaw Sénégal di séntu weer yaa ngi sa portable man ngaa woote ci rajo yi am nga numéro rajo fekkoon ne Sénégal ku gis weer police lañ koy wax wala feneen lañ koy wax léegi mbir mi leer ñu def seen enquête tappale yëpp jeex waaw tappale yëpp jeex bu fekkoon ne teg nañ ko commission bu wér boo xam ne ñëpp ci d'accord nga xam ne ku ne gis nga weer wi police moo lay enquête coow di jeex mais toog ba ginnaaw gee nga naan gis naa weer wi wala ñoom diw nee na gis nañ ko loolu ay tappale fu waaye taxaw tey technologie dafa dox ku ne yaa ngi yor appareil bépp jàkk bu ñu séntoo weer am nañ ay portable bi nga gisee weer yi mën ngaa woo fi nga toog bu la neexee léegi nit ñu baree wala nga photo moom Sénégal léeg-léeg ñu photo weer wi de mais bu tappalee amee doo dégg ne photo na ko moom léeg-léeg Sénégal ñuy séntu weer ñu photo ko gën weer ñëpp ñu gis nañu weer yi mais léegi bu tappalee amee moom danaan feeñ na rek mais doo gis aw photo waaye léegi ñu photo léeg-léeg ma gis aw photo wax sax damay ree ndax weer yi dafa am lu muy tëddee léeg-léeg weer ñu ne feeñ na ndeysaan ñu photo ko te xamu ne weer wi ñu photo ni mu jëm weer du jëm noonu léegi ñu photo ko mu jëm Saalum maam xam nga weer buy feeñ day def nii coofóorlu terrain bi def nii léegi ñu photo terrain bi war def nii nag léegi nee lay def te duñ ci bàyyi xel loolu ñu bari dañ ko photo duñ ñu bàyyi xel naan weer wi feeñ na mi ngi nii te fekk ne photo weer wi ñu la wan weer du jëm noonu weer buy feeñ du jëm noonu dañ bàyyi xel ndeyjoor càmmoñ weer dafa am ndeyjoor am càmmoñ waaw saa boo taxee saw di ko xool suy feeñ day tàmbalee ci sa masan sa côté bëtu càmmoñ jëm ndeyjoor noonu la weer di feeñe mais léegi ñu foto la weer woo xam ne sa bëtu ndeyjoor lay tàmbalee jëm càmmoñ mooy jëm nii leer bi jublu ko teg Saalum te loolu mu tan te photo yi bari noonu lay demee nag waaw léeg-léeg ñuy séntu weer Sénégal ci moment boo xam ne fekk weer suux na kii séntu weer war naa xam ba xam ndax li muy séntu mi ngi fi wala néewu fi bu fi nekkul kay jërul wax su fi nekkee ne ci naka même boo ko gisee nga jël sa portable nga woote téléphone ñi nga mën a woo dañoo bari ñëpp ñëw mais dañuy fexe ba loolu daal doy na war mi ngi noonu waa sëriñ Ahmadou Bamba Diop numéro WhatsApp bi mooy 312 86 39 Amadou heure ban mooy baax pour
pour séntu weer wi àllarba bu dee àllarba de heure bi ci gën a baax mooy 19h44 6 secondes àllarba bi ñëw heure bi gën a baax pour séntu weer wi mooy 19h44 6 secondes mooy heure bi gën a baax ci ñu mën a gis weer wi waaw àllarba bii di ñëw sëñ Bàcc Njaay mooy loolu àllarba bii di ñëw 19h44 6 secondes mooy waxtu wi gën a baax donte avant loolu ma ko gis mais waxtu wi gën a baax nga xam ne moom kiimaan la mooy waxtu woowu. sëriñ si amin yàlla ñu yàlla boole jële waa ubbil nañ ko groupe boo jokkoo ak sëñ Noorullaahi ci commentaire yi suuf commentaire na ci am na groupe bu mu ko ubbil pour astronomique lépp yaakaar naa yëpp lu fay jaar moo koy duggee foofu. kon daa mel ni waxtu yi daa mel ni xaw naa jeex xam naa daal ñu xam ne weer yi moom amul jafe-jafe waaw kay 19h44 6 secondes mooy waxtu yi nga xam ne moo gën a neex gis weer yi bu ñu demee ba àllarba ci ngoon fu waaye ne ci réew mi nag Sénégal incha allah boo ko mooy waxtu yi gën a baax pour séntu weer wi waaye weer yi moom du am jafe-jafe suuf si amul jafe-jafe weer yi amul jafe-jafe parce que wax naa leen ko bu ci nekk yàlla da ko bind teg ko ci benn cercle muy daw goo xam ne amul changement. bu dee suuf si minute bu nekk seconde moom mi ngi daw 30 minutes 30 kilomètres seconde bu ne weer waa suuf saa ngi koy daw seconde bu nekk 30 secondes maanaam seconde bu nekk 30 kilomètres moom la suuf si daw seconde bu nekk waxtu wi maanaam minute bi 1800 kilomètres moom la suuf si daw par waxtu par seconde 30 kilomètres par minute 1800 kilomètres par waxtu 108000 kilomètres waaw par waxtu mi ngi koy daw 108000 kilomètres moom la suuf si daw par seconde 30 kilomètres lay daw par minute 1800 par waxtu 108000 kilomètres mooy li suuf si di def waaw par bis bi yëpp na boo ko boolee mu jox la 2,592,000 kilomètres par bis moom la suuf si di daw ci ay kilomètres boo ko seetee at mi daf lay jox 946 millions kilomètres moom la suuf si daw calcul boobu mais alxuraan na ko doon jàngale de wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan nga ñëw ci weer yi moo gën a yeex suuf si moom minute bu nekk seconde bu nekk 1 kilomètre lay daw 1 kilomètre minute bu nekk 100 maanaam minute bu nekk 61 kilomètres daanaka ndax dafay teg ay virgule waaw kon weer wi mi ngi daw seconde bu nekk presque benn kilomètre minute bu nekk presque 60 kilomètres yu teg tuuti waxtu wu nekk mi ngi daw 3700 kilomètres par waxtu moom la weer wi di daw mais ñoom jant bi na gën a gaaw parce que jant bi seconde bu nekk mi ngi daw 200 kilomètres seconde bu nekk 200 kilomètres waaw minute bu nekk 12000 kilomètres waxtu wu nekk 120000 kilomètres muy téeméeri junni ak ñaar fukki junni bis bi mi ngi ciy daw 17,280,000 kilomètres moom jant bi bis bu ne loolu lay daw ci ay kilomètres 17,280,000 kilomètres fukki million ak juróom-ñaar ak ñaar téeméeri junni ak juróom-ñett fukki junni moom la jant bi daw ci bis bu ne kon lan lay daw ci weer ak at 6 milliards 7 millions 280 da koy daw par at moom jant bi loolu tamit dañ ko war a xam maanaam xam ni weer yi doxee xam ni gis nga weer yi waxtu ne booy bu la tiimee da ngay séen benn xaaj ba waxtu moom ngay séen mais am na benn gisoo lépp la tax gisoo lépp moom mooy vitesse yu wenn la vitesse wi muy wëree suuf si moom lay noonu lay vitesse boobu lay wëree boppam même vitesse te loolu yàllaa ko def noonu ndax ñaari vitesse yi bu wuute woon weer yi fekk na vitesse bi muy wëree suuf si ak vitesse bi muy wëree boppam dafa wuute kon léeg-léeg mën ngaa bañ a gis weer wi
mais li tax waxtu ne ñu koy gis nii rek benn xaaj bi génn noonu wala léeg-léeg li féete ñu du génn te la ci kaw du génn mooy buqaa sawda boobu du génn mooy vitesse dafay wenn dafay daw ci vitesse boo xam ne benn la mooy 3700 kilomètres lay daw di wër suuf si 3700 kilomètres lay daw di wër boppam waaw par waxtu mu di ko wër mais suuf si lan lay daw par waxtu 108000 jant bi daw par waxtu 720000 gaawaa yooyu mënuñu ànd te ñu xam ne weer wi topp jant bi suuf si lay topp en tant que suuf si lay topp nag mën naa so ci am réew ñooñu gis ko mu so ci am réew ñooñu duñ ko gis loolu mën naa nekk parce que suppul bu toppoon jant bi mën naa ne loolu man mais dafa toppul jant bi weer wi toppul jant bi moo tax ñu bari dañoo yàpp ne bu ko réew sangam gisee ñu war nañ ko mën a gis déedéet mën nañ parce que weer wi yàlla joxu ko ndigal pour mu topp jant bi daf koo jox ndigal pour mu topp suuf si taabixun lil ard taabixun lil ard wala sa taabixan li shams suuf si la topp mais toppul jant bi moo tax ku naan bu feeñee Makka rek mën naa feeñ Sénégal loolu ay waxi kasaw la parce que kii dafay daw muy weer wi muy jant bi dafay daw waxtu wu nekk 720000 kilomètres ñu ànd so Makka sa xoodee wala ci biir réew mu mën na so weer wi di daw waxtu wu nekk 3700 suuf si di daw waxtu wu nekk 108000 te ñoom ñett seen cercle yi ñooy ànd moo tax mën nañoo ne ci am réew ñooña gis ko te mën na mu ñëw ci réew mi duñ ko gis te chaque jour nag bu gis dee am li gën a xel xam-xam gën a nangu mooy réew mi mujj soowu jant bi ñoom ñoo ko war a mën a gën a gis parce que day so soxoo di ya buñ ko mën a gis ndax jant buy door a so day bàyyi ay xonq-xonq yu bari ba nag mu ñëw Sénégal ñu mën koo gis ndax day fekk xonq-xonq yooyu jeex loolu mën naa nekk mais yéen ñi nga xam ne saa bu am aw weer feeñee ngeen dem ci am réew sangam naan feeñ na fa léegi bu feeñee Sénégal lu tax bu ngeen ko waxee ñooñu duñ leen topp parce que ñoom doylu woon Sénégal amul benn réew ci réew yi Sénégal su ko mu doyloo Sénégal ci loolu weer bu feeñoo Sénégal nga wax ko waa soxla te feeñu foofu ay reetaan lan lay def dañuy xam ne yow mi xamoo tus xamoo dara bandaari ba pare bu feeñee soxla nga naan feeñ na soxla pour teg ko fan bu weeri feeñoon Sénégal te feeñu soxla boo ko waxee waa soxla duñu sukkandiku parce que ñoom xam-xam lañu au moins dañuy dund xam-xam mais ñi ne Sénégal nag au lieu que ñu dund xam-xam ñoom xaalis la ñuy dund mooy ONC mooy asaka ji kañ lay ñëw ci weer wi lekkoon nañ kañ la ñuy dolli moo tax problème am xam naa ñu commenter ci vidéo bi yëpp pour joxe seen numéro sëñ Nooru Leehi dana ko gis incha allah dana jël numéro yëpp dugal ko ci groupe boobu. damay dégg ñu naan jant bi dafa jàpp weer wi waaw bu dee jàpp weer wi du jage ne weer wi dañ koy téye weer wi moom waxtu na mi ngi daw wal xamaru xadar naa manasila maanaam loolu muuru la ko olof di tudde bu ne jàpp nañ weer wi mooy weer wi dafa nekk ci diggante suuf si ak jant bi nga xam ne leeraayu jant bi xam nga weer wi yàlla ko bind mu nekk benn luminance bu mag nga xam ne li ci tamponné comme bët li ci tamponné da koy leeral leeraayu jant bi mooy tamponné ci weer wi duuraat ko ci suuf si leer léegi bu fekkente ne weer wi dafa nekk ci ron suuf si nag leeraayu jant bi dootul agsi dafay yem ci dootul agsi ñu ne jàpp nañ weer wi loolu lañu tuddee jàpp mais du jàpp muuru la xusuuf léeg-léeg tamit weer wi day dugg ci takkandeer suuf si am na takkandeer dund gi ñu dund ci kaw moo tax mun ñu koo gis ndax dañ cee tuuti mi ngi mel ni li nga teg sa digg bopp melentaan mi ne sa digg bopp wala yu mel noonu nga bëgg ko wan li ne fii du sot li en tant que mi ngi fii mënut a gis li ne fii faaw day ñëw fii doon koo gis dund gi ñu dund ci kaw suuf si ëpp na moo tax mun ñoo gis takkandeer suuf mais suuf si am na takkandeer amul lenn lu amul takkandeer suuf soo si nag léeg-léeg weer wi danaan ci sërëx na nga xam ne na mu waroon a leer du ne leer ñu tuddee ko xusoofun jus i wala xusoofun jus iyun maanaam nga xam ne benn xaaj bi lañ téye wala xaal xëyun mooy benn côté bi rek waaye du jagee dañuy téye weer jàpp weer saa boo ko déggee mooy weer day dugg ci takkandeer suuf si wala mu ranu suuf si ba jeex nga xam ne leeraayu jant bi dootu agsi ci moom ñu ne jàpp nañ weer loolu rek la mais weer bi moom ba tey cercle bi mu ne da daw moom lay daw waxtu bi mu daw du wàññiku heure bi mu daw du wàññiku naka noonu yi tamit bu ne jàpp nañ jant bi kenn téyewu ko wa samsu tajri li mustaqarrin lahaa
li fi àggul fa ko yàlla war a yemloo du yem loolu saa bu amee mooy weer wi day dem ba dox diggante jant bi ak suuf si net distance bi mu bàyyi nag nga xam ne ndax diggante jant bi ak suuf si mi ngi ci 150 millions diggante weer wi suuf si mi ngi ci 384 kilomètres su weer wi doxee nag ba toll ba ne si diggante ñoom ñaar équilibre ligne direct leeraay jant bi dootul yegg si weer wee koy kal weer wi da koy kal ñu ne xusuufun kulli yi ndax dafa jege suuf si ba noppi sori na jant bi te leeraay jant bi ci moom la dafa waroon ñëw ci suuf si weer wi kal na ko ak seetu ci suuf si bu fekkee da koo def lépp nag ñu tudd ko xusuufun kulli mooy jàpp lépp jant bi bu fekkee benn xaaj bi ñu tudd ko xusuufun juz'iyun bu dee alqiin nga xam dafa jàpp calli ñu ne ko alqiin mooy calli rek bu dee calli la ñu ne alqiin noonu rek la mi ngi mel ne ki wat boppam lépp ba mu set ak ki wat benn xaaj bi ak ki ci wat lii noonu rek la kulli mooy nga wat lépp juz'iyun mooy nga wat benn xaaj bi nii rek bàyyi lii alqiin mooy nga wat lii képp tuuti wala nga wat ci tuuti rek bàyyi li ci des waaye du tege ne dañoo jàpp jant bi saa bu ne jàpp nañ jant bi mooy weer yi dafa dox ba nekk ci diggante suuf see jant bi net cookooru jant bi doon leer weer yi da koy kal ñu ne jàpp nañ jant bi loolu rek mooy jàpp mais loolu kusóof la tudd bu dee jant bi kusóof la tudd mooy muuru mooy leer gi dafa muuru bu dee weer wi kusóof la tudd mooy leer gi dafa muuru leer rek la incha allah. xam naa bu amee kenn luñ ci doole incha allah. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix waaye daal ñii la demee amul leneen lu ci nekk la ca des nag ma ko ca doole mooy chaque jour Sénégal da ngay dégg ñu naan dañoo war a tënku ci weer wi te bàyyi kilifa yi ñuy déglu loolu mu nekk njuumte lu rëy parce que fekkee kilifa yooyu ay boromi xam-xam nag dañ leen war a déglu ndax déglu kilifa moo gën déglu alal tey chaque jour ñu koy wax ñoom duñ déglu kilifa yi mais alal la ñuy déglu. wax naa ko ci bataay wa ulul amri minhum alquran da ko jàngale woon jullit ñu nekk dañu am ay kuréel ba ñeneen jiite nag ci xam-xam dañ leen di war di déglu waaye am na ñoo xam ne dañuy xeex loolu mais buñ xeexee loolu ba noppi ne ñoom dañuy dem déglu beneen kuréel boo xam ne ñooy leen di jox alal nga xam ne ko ñoom léegi nekkatuñ wa ulul amri minhum wa ulul xaalis minhum mu am ndax ña ñu déglu xaalis tax ñu déglu leen ndax ki nekk Sénégal di déglu soxna wala men xaalis rek tax mu ko déglu mais déglu ko ci pour diini ci parce que waa soxna yi jàngul lu mu jàngul xamul lu ñu xamul baraana ko jóge Sénégal naan day jàng te fa mu dem dafa jàngi ay note dong lañ koy def ay note lañ koy defal bind ko ci benn table ay note wala téere yoo xam ne jàngoon nga fi ñu waxal ko fa defal ko ay signature ni koy am nga docteur am nga nangam mu ñëw ne jàpp na moom jàng na lu bees fekk jàngul dara ndax boo fiq bi nga jàng Sénégal muy ngirum imam Malik imam Ahmad imam Shafi imam Abu Hanifa foo dem moom nga fay fekk ñu bari di jóge Sénégal di jàngi sax de bañ demee jàngu fa lu dul ay notes yu leen di noteel bindal leen ay numéro defal leen ay imtixaanaat neen am ngeen xam-xam ñu ñëw nañ naan ay doctorat dugg na fi génn na fii amul benn njëriñ loolu ñu leen defal ñu naan doctorat bu leen neexoon ñu defal ko bëy yi defal ko xar yi defal ko gëléem yi du dara mais téere yi benn la ba tax na nag wa ulul amri minhum te man ni may ko wax sànq damay topp jotaay yëpp saa bu ne séntu weer tey la réew muñ ko séntu rek danaa ko topp daanaka mën na maa tee nelaw mën na maa tee def dara ci bis bi ngir lool rek ngir bëgg xam-xam bi feeñ danaa topp commission bi nekk Soxna ba mu jeex ma topp commission bi nekk Imaaraat ba mu jeex topp commission Égypte topp commission Tunisie Algérie Maroc Parnavi yi fële Bahreïn yi commission yëpp dama leen di topp ngir xam la fa juddoo lu mu doon te chaque jour bu ma koy topp rek damay jàpp ndax li ñu bañal Sénégal yi ñoom moom la ñuy def bii weesu dama doon topp commission bu Imaaraat bi waa ji wax ne léegi ñi ngi séntu weer yi waaye nag amaguñ ci benn information waaye bu ñu amee information ba noppi tamit benn journaliste benn nit amu ci droit lu dul ne kilifa gu mag gi mooy Mohamed Ben Racine daa joxe ndigal ba pare lu mu ci wax rek moom la ñuy def loolu seen làmmiñu bopp te pourquoi loolu boo ko defoon Sénégal am ñu ko xeex te noonu la amee Saxoodiya mu amee Saxoodiya alxudari mi nga xam ne mooy asanu ba fa nekk nga xam ne télescope bi ñu samp Najaraan wala Tumayr wala Sudayr wala yeneen gox yi ba Taïf ñoom ñu ko jiite ñëpp buñ ko séentoo ba gis ko sax amuñu sañ-sañu wax ak nit ñi lañ dajale dañ ko yóbbu mahkamul oliya ba fa nekk nga xam ne moo yor commission yi ak ñi jàpp ñu ay nit diine foofu lañ nekk ñooñu saytu ko buñ ko saytoo ba pare nag
door a jokkoog buur bi mooy Mohammed Ben Salman la ñuy jokkool mu jokkoog baayam ñu xool la ñuy wax Sénégal moo tax il faut que tarixa yi tamit nit ñi déglu leen ci loolu mais nag ñu góorgóorlu ci taxawal ay commission yu am solo yu tege ci xam-xam tege ci yu bëree bëri teg ko ci waaw loolu mais donc ku naan leen bul déglu kilifa sàngam rek moom mi ngi déglu kilifa maal bul déglu kilifa diw sàngam moom mi ngi déglu kilifa alal waaw ku naan la bul wut ab sëriñ moom ma ngi wut sëriñu alal sëriñ bu ko mën a finance loolu rek fi nekk lu waral jant bi di tiim kaaba ga si bis loolu la ñuy tuddee musaamatu samsi mooy muhammadatu samsi nga ne su boobaa ker dootul am at mu ne dana ci am ñaari yoon réew mu nekk am nañ tamit bis bu mu toll ci ñoom ni mu amee Màkka Sénégal am na ci bis mu fi toll loolu day am nga ne su boobaa mën nañoo natt kaaba ga mën nañoo natt jàkka ba xam jublu penku wala déet li tuddee musaamatu samsi mooy muhamadatu shams alal kahbatil musharrafa da am ci at mi ñaari bis yoo xam bu saa bu amee rek weer wi maanaam bu dee jant bi day ne ci digg kaaba nga xam bu toll digg kaaba gi ker dootul am la maanaam ker dana am mais dadul génn kenn sa takk du feeñ mooy lépp day équilibre nga xam ne su boobaa jàkka joo xool minbar bi ker gi jooy rek wala kër wala yu mel ne da nga xam ne liy jublul penku nga xam ne bu amee Màkka réew yëpp mën nañ cee natt seen penku bu amee ci réew tamit comme am na Sénégal bi yëgul Sénégal mën nañ cee natt seen penku gis nga noonu koy jant bi defee nag noonu la ko weer wi di defee biddiw yëpp noonu lañ koy defee mais biddiw nag léegi dafay sore ko ba doo ko mën a xam mais jant bee weer wi nga xam ne suruñ kaw dañ koy def ñu di ko xam waaw xam naa sëñ maam Mor Fall xasida xam naa laaj bi des naa ko dégg-dégg en tout cas daal li ñu naan arabisant mooy comme da ngay jàng arabe yi ñoom dañ ko français rek dañ ko français ne arabisant mais mooy jàngkatu arabe rek lay tekki ki jàng français ñu ne kii français la mooy jàngkatu français la mais yooyu ay termes yu ñu jëfandikoo la ngir collé ko ay nit rek waaye bu fekkee ki jàng arabe mën na jàng arabe te du doon ab salafiste yi ñi tudde ay salafiste mooy ñi jàngi arab dem jàngi ko ca Saxoodiya mais dañ faa jàngi xam-xam yooyu bañ demee ñu sarse leen ay xalaat sarse leen ay bodd wante xeet sarse leen ay xasaki jëw ki saaga jox leen alal ñu dellusiwaat ci réew mi tabax ay jumaa nag ak i jàkka naan dañuy wax ci xam-xam te fekk ne la ñuy wax lépp ay théâtre la ak i lépp ndax am na ñu jàngi Égypte loolu dalu leen am na ñuy jàngi Tunisie loolu dalu leen am na ñu jàngi Maroc loolu dalu leen am na ñu jàngi fay loolu dalu leen Sénégal ñi fi jógee jàngi Arabie Saoudite képp ñooy ñëw di saaga nit ñi ak di leen xas ak di leen ak di leen yéefarloo te loolu ñoom ñu ko doon seen sëriñ si bu dee arabisant boobu moom baaxul bu dee français ne mooy Sénégal comme dañoo favoriser ba jàpp ne ku jàngul français doo tekki doo am bureau moo tax ñu favoriser njàngum français mi mais français bi mu fiy jàng Sénégal li fi jàng aw làkk la du xam-xam nit day judd Sénégal ba am 40 ans di jàngum làkk rek nag ba pare ñu fal ko dara ñu jàpp ne moo tax Sénégal mënut a avancer parce que en tant que ñi ngi nekk ci làkku jàmbur duñ avancer ala kulli xaal en tant que ñi ngi ci làkku jàmbur am réew mënut a avancer ci làkku jàmbur amagul ci àdduna réew mu avancer ci làkku jàmbur xool leen rek ba àdduna sa sow ba léegi ban réew ngeen xam ci àdduna bu avancer ci làkku jàmbur man xamaguma ko te jàng français taxutu teg parce que européens yi gënuñu fee tekki européens ñoom liñ man mooy pexe ak sàcc ay nit ak nax leen ba jaar ci seen kaw mais Europe fi mu ne lu mu am ba ressource lépp lu mu am rek ci réew jàmbur la koy jëlee par rapport ak Amérique par rapport ak Chine par rapport ak Russie par rapport ak yeneen réew mais France européen lu ñu am Afrique rek lañ yor di ko dundee mais amuñ dara ku amul dara nag di dundee ci yow yow nooy avancé koo xam ne yow da nga jàpp ne moo lay dundal ba pare ci yow lay dundee nooy avancé ne ma jàng ku baaxul de mais li ñuy jàng Sénégal du xam-xam ba fii may waxee Sénégal créé gul puso
dañ ko naxee ni jàpp na ku jàngi ay tekki te alal adduna ñu fi ëpp alal duñ ay européen te làkku français mi nekkul làkku international ba weesu Europe jeex na ñaari làkk ñoo fi nekk international muy arabe ak anglais ñaa foo wàcc ci adduna bi luxatal aama lañ làkk international mooy ñaari làkk yooyu mais du français waaw am na biddiw yu bari yu niroog weer wi xam nga ginnaaw weer wi ndax juróom-ñeenti biddiw ñoo am di wër suuf si maanaam di wër jant bi bokk jant bi am na juróom-ñeent yu koy wër muy xataarit moo ko gën a jege ginnaaw ba suhra ginnaaw suhra suuf si moo ci topp ginnaaw suuf si mariix moo ci topp mariix boobu nag dafa bari lu ñu koy jaawale ak weer wi parce que weer yi ni muy wëri suuf si léegi dafay toog côté boo xam day jege ak mariix dañuy xaw a boo yor surtout nga yor appareil yooyu ñuy gisee sax mën nga koo gis jàpp ne weer nga fekk gisoo parce que bët moom saa boo yemee ci li mën a gis moom weer doo nga mën a gis mënoo gis leneen jamono bii sëntu weer saa boo yemee ci bët kese weer wi rek nga mën a gis mais saa boo jëfandikoo beneen jumtukaay nag mën ngaa gis leneen lu dul weer wi mais mariix boobu ëpp ci télescope bi dañ koy jaawale ak weer wi te fekk du ko am na nag yeneen yu niroog suuf si yu baree bari amul benn réew buy kay bari na réew yi mën nañu avancer langue maanaam loolu gëm-gëm la rek maanaam li mu bëgg a mooy maanaam ñu ne réew mi kat avancé na ci lépp waaye làkku jàmbur wii la jëloon di ko jëfandikoo ba xëy toll ni toll loola ne amul waaye réew mën na avancer sans aw langue ah waaye nag na làkk sa làkku réew rek tey jéem a liggéey ñu fexe ba ñi teg ci bopp réew muy nekk ñu jub rek waa population ba ànd ca ñoom ca loola man loola xam ci réew yu avancé parce que réew yu avancé yëpp loolu moo leen avancé waaw Paul Kagame bi mu ñëwee Rwanda fan la nekkoon Rwanda moo gënoon dee Sénégal nu mu def ba avancé ba agsi fi mu agsi Corée du Sud Corée du Nord nu mu def ba avancé en 1960 fu ñu nekkoon dañu gënoon Sénégal fañ lañ nekk léegi ban pays Iran kañ 1960 dafa Sénégal la ko tanewul la fan la nekk léegi mooy ci gëm-gëm la maanaam bëggal lonk ci ay nit du tax nga dem loolu ci biir réew mi lañ koy tàmbalee waaw fexe ba ñi ñite ci bopp réew muy nekk ñu jub nekk ñu ay Sénégal naturel ay Sénégal kase yu doxul dara ñu gëm ne liggéey bi fii la waaye gëm ne liggéey bi ca ñee la te ñi nga gëm ne ca ñoom la ñoom fii lañ yaakaar ñoom parce que Sénégal li ëpp lu muy dund Sénégal France li ëpp lu muy dund Sénégal la jóge ñeen fukki islam yi ëpp doole yëpp ci àdduna Sénégal gi la ne li ëpp ci lu muy dund bu Sénégal daggoon diggante France dootul lekk problème moo tax français yi mu jaral leen lu nekk képp ku nga xam ne boo toogee yor Sénégal da nga dagg sa diggante ñoom daañu fexe ba doo yor réew mi moom ak nuñ ko mën a fexee nag ci côté yëpp waaw loolu nag yàlla xam waaye France moom li ëpp ci li muy jariñoo Afrique la jóge te la ci ëpp li muy jariñoo ci Afrique Sénégal gi la jóge moo tax seen bakkan lañ ci teg kenn ku leen ko jéem a xañ bu soobee yàlla doo ko fekkee yow loolu nag Sénégal yëpp ñooy maase jëlee ko fi waaye kenn mënu ko fee jëlee te tubaab dañ ko waajal nag ñoom ni mun ba tey de bañ jógee dafa yàgg en 1966 amoon na benn festival mondial bu amoon juróomi junni nit juddoo ci yoo xam ne amuñ ay baay gouvernement jël leen Senghor jël leen en charge defal leen lépp tey nag ñooñu ñu jëfoon loola la yàlla xam doy na daanaka ñoo fi ne di ko awantoo rek ku jeexal keneen jël kon ñu ngi leen tàggu fi ba leen yoon incha allah rabbi ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp waaye daa ñu xam ne weer wi amul lëj-lëj jant bi amul lëj-lëj suuf si amul lëj-lëj lu ci dugg nit a ko ci dugal te mun a wax dama ko wax Sénégal wax di yàlla mbir lu neex la jënti la waaw xanaa man mu dee mii rek su ma amoon mooy rek weer wi dootu réer ci réew mi ndax bépp weer wu jot buñ ma laajoon ma leen weer wi tey nii lay feeñee bépp weer wu jot saa buñ ma ko laajoon ma wax ko loolu ma mën naa ko lu ma dee moom mën naa saa weer wu jot buñ ma laajee weer yi ci naka lay feeñee ma ne leen weer wi tey mënees na koo gis ak bët wala mënees koo gis ak bët loolu ma mën naa ko
lan la ko jant bi njëkk a sowe weeru ñaata waxtu la am ci jaww ji loolu weer wu yàlla sàkk ma mën naa ko mais kenn du la ko def la moom mën naa ko moom ak li may dee nga xam ne amu solo amu dara loolu moom mën naa ko moom waaye dara gis ko amin yàlla ñu yàlla boole kii bi incha allah ñu ngi nuyu ñëpp siyaare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu